إن ولي الله حسن الأبرار الهدى عن مكائد الفجار البغاة بسم الله الرحمن الرحيم اللهم بتلألؤ بهاء حجب حرشك من أعدائك احتجبت أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين mbokki jullit ñi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar seen mbokku taalibe yaa xayra waali dikk si waat di waxtaan ak yéen ci xasida goo xamante ni jëloon nañ ko fi di xasida xisnul abraarul hudaat an makaidil fujjaaril buxaat di xasida goo xamante ni Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul moo ko taalif di xasida goo xamante ni firi woon nañ ko ca waxtaan wu njëkk wa muy xasida goo xamante ni sëñ bi da cee wane ñaar kaaraange ñi nga xamante ni ñoom la yàlla yónni ñuy doxal mission ba yawmal xiyaam kaaraange gam leen joxoon ngir mucc ci pexe ñi nga xamante ni ñoo bëgg a taxaw opposé taxaw gàllankoor yoonu yàlla woo nga xamante ni ca la jullit ñi war a jaar ba texe muy xasida goo xamante ni waxoon naa la ni képp koo xamante ni waaju baax nga lekk kaaraange ga la yàlla joxoon Serigne Touba xaadallahu maxtaaru jël na sa kaaraange dugal ko ci biir tey nag boo ma toppee danaa waxtaan ak yow ci ñaar fukki mbir wala lu ko topp danaa waxtaan ak yow tey ci njëriñal suratul fatihatul kitab mi nga xamante ni sëriñ bi indi na ko ci biir jaxase ko wa in yakaadu waaye damay njëkkee waxtaan ak yow ci njëriñal fatiha boobaa boobu da nga xam boo ko boole wa in yakaadu lan lay doon bu ma fa jógee danaa waxtaan ak yow fatiha buñ jaxase wa in yakaadu njëriñ la foo ko takk weesu na ko danaa waxtaan ak yow suuratu ñaari saari di wa shamsi ak wal layli danaa waxtaan ak yow njëriñal ayatul kursi nga xam ne ñëw na ci xasida gi danaa waxtaan ak yow njëriñal laqad jaakum ñëw na ci xasida gi danaa waxtaan ak yow suuratu falaxi ak naasi nga xamante ni nee na yonent bi bañ ko jabaree moom la suñ borom wàcce ngir mu toj jabar la kon danaa ci waxtaan ak yow danaa waxtaan ak yow ci suuratul ixlaas danaa waxtaan ak yow ci bismillahi lazi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa samii'ul aliim ay njëriñam danaa waxtaan ak yow ca bismillahi macha allah ñeent ya xamante ne moom la Elias ak Seydina Xadir daan wax buñ dajawaan Makka danaa ñëw ak yow ci xamsuna xaaf mooy lan danaa ñëw ak yow ci sabul mun jiyaat juróom-ñaari ay nga xamante dañuy muccile danaa waxtaan ak yow law anzalna haazal qur'aan danaa waxtaan ak yow raditu billahi rabban njëriñam waxtaan ak yow subhanallahi wa bihamdihi téeméeri yoon yi ñëw ak yow ci allahumma aafini fi badani danaa waxtaan ak yow sayyidul istighfar sangul istighfar yi danaa waxtaan ak yow subhanallahi wa bihamdi ak subhanallahi azim dikk ak yow ci allahumma inni asbaxtu ushihiduka danaa waxtaan ak yow subhanallahi wa bihamdi adada xalqihi wa rida nafsihi danaa waxtaan ak yow ci laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin danaa waxtaan ak yow ci xasbunallahu wa ni'mal wakil ak juróom-ñeenti xasbi yi tëjee ko ñaan ba nga xamante ne yonent sallallahu alayhi wasallam moo ko joxe woon ci képp koo xamante ne da nga am bor ba ragal say bor soo ma toppee danaa dikk ak yow yi bu ci xajee ñu jàll ci yeneen jëriñ ne bu ci xajul nag ñu yamale ko foofu kon ñu njëkkee ci fatihatul kitab kon fatihatul kitab moom la ñu ubbee ndax boo bëggee xam fatiha bi ànd ak ngeen jakaadu dooleem da ngay xam njëriñal fatiha ba noppi ndax wax naa leen ne wa in jakaadu mooy fatiha bu ànd ak ngeen jakaadu dañ ciy faj cat dañ ciy faj catu gémmiñ dañ ciy faj catu bët ak lépp loo xam ne gàllankoor yu nekk ci yaram la waaye ba muy wàcc bañ catoo yonent bi wa in jakaadu dong moo wàcc waaye nag dam laa nga wax njëriñal fatiha ba noppi nga doog a xam fatiha ba ànd ak wélekat nag li mu mën kon saar la woo xamante ni mooy turam am na lépp ñaar fukki tur moom fatihatul kitab nekk saar woo xamante ne
juróom-ñaari aaya la moom faatixatul kitab boo wàññee ay baatam ñaar fukki baat la juróom-ñett mooy 28 bu dee lettre yi di xuruf yi 104 la téeméer ak ñeent ñu ni Màkka la wàcc ñii ni Madina la ñu ni dafa wàcc ñaari yoon ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li julli mën ko njëkk a defee Makkatal Mukarrama te saay buy julli rek faatixatul kitab lay ubbee waaye faatixa mën nga ni am na lu tolloog ñaar fukki tur moom la imam Bukhari solo te dañ ni inna kasratil asmaa'i tadullu ala sharafil musamma bari tur dafay wane tedd nga la nga xamante ne moom ngay tudd tur yi bari day wane ne borom ku tedd la rek ndax ci turam yi bokk na ci fatiha mi nga mooy ubbi saari mooy ubbi lépp mën nga see tudd sabul masaani juróom-ñaari nga am nañ ko ñaareel moo tax ñu ni Màkka la wàcc ñii ni Madina la wàcc ñu ni déedéet dafa wàcc Màkka ba pare wàcc Madina moo tax ñu ni sabul masaani ndax faatee juróom-ñaari aaya la ñu wàcce ko ñaari yoon ñoo tax ñu tudd sabul masaani alxuraan wax na ko wala xad ataynaaka sab'an mina masaani waaw ñu ni tuddee nañ ko tamit umul kitaab ndeyu téere yi ndax moo ubbi kaamil kon ñetti tuur yi nag mën nga ni mooy tuur yi gën a siiw faatixatul kitaab sabul masaani ak umul kitaab tuddee nañ ko suratul kanzi tuddee nañ ko kaafiyatul faatixa doy na lépp tuddee nañ ko waaqiyatul tuddee nañ ko shaafiyatul tuddee nañ ko shifaaw mooy faatixa day faj tuddee nañ ko masalatul tuddee nañ ko munaajaat tuddee nañ ko suratul salaati saaru julli ndax yonent bi moo wax ni laa salaata liman lam yaqra bi faatixatil kitaab benn julli du wër lu dul borom dafa jàng faatixatul kitaab am na ñu ni laa salaata liman laa faatixa julli mënut a wér lu dul dafa am fa ànd ak faatixa kon tuddee nañ ko suratul salaati tuddee nañ ko ruqiyatul maanaam mocc faatixa day mocc tuddee nañ ko waajibatul ndax dafa war ci képp kuy julli tuddee nañ ko duwaaw tuddee nañ ko asasul fondement tuddee nañ ko suratul hamdi bu fekkee ruqiyatu bu nga jël muy mocc xam ngeen ne am na benn xare boo xamante ne dafa yable saxaaba yi nga xamante ñoom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yabaloon ba ñu demee ba romb benn dëkk bëgg lu ñu lekk wala ñu ne bëgg lu ñu naan ñu ñëw daal di waa dëkk bi ñun de dañoo xiif bëgg lu ñu lekk ñoom ñun daal amuñu lu ñu lekk lu ñu leen may ndax ay jullit ngeen ba ñu continuer seen yoon ñu jeg saay dégg ay yuuxu naqate doomu buur ba la jaan mat ñu ni am na ñu fi romboon dañ leen laaj ba xam amuñu ci seen diine ji loo xam mën naa mocc mattu jaan bañ leen woowee am benn saxaabu bu ni man de mën naa kaa mocc waaye nee na ba mu ñëwee ba tiim tànk bi faatixatul kitaab dong la jàng di bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin amin tifli ko ci lekk jaar bi daal di dagaru jaam daal di wàcc buur ba daal di kontaan daal di jël ay xar ak yi bay jox leen waaye saxaaba yi nanguñu ko woon a lekk dañ ko indiwaat ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ne ko ñun de dañoo romb benn dëkk doomu buur ba jaan matt ko man ma xool xaw ma lu fay jàng ma jàng Faatiha tifli ko ci mu daal di rees Yonent bi ni ko kam moo la wax ni Faatiha dafay mocc jaan mu nga xaw ma ko damaa sukkandiku ci Faatiha def tawassul ci Faatiha Yonent bi ni ko Faatiha ruqiya la Faatiha dafay mocc daan ni mu ni ko jur gi nag Yonent daan ni ko jël leen te sédd ma kon foofu ngay xamee ne kon alxuraan dañ koy weexal kon saar la boo xamante ne day mocc waaye saar la boo xamante ne day faj ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku faatixatul kitaab mënut a faj suratul ixlaas mënut a faj gisuma lu lay faj kon saar la boo xamante ne sootu shifaawun la saar la boo xamante ne tuddee nañ ko duwaaw mooy ñaan Yonent bi moom la daan ubbee ñaanam ba wax daan ni faatixatul kitaab képp koo xamante da ngay ñaan ubbee ko sa ñaan suñ borom du delloo sa ñaan ndax faatixa lañ ko tuddee mooy ubbi lépp mooy ubbi buntu xéewal yi mooy ubbi buntu jaamu yàlla yi tuddee nañ ko sootu asasi fondement ndax dañ ne lépp yi diine mi ngi ci biir faatixa ndax diine mën nga ni ponk ngëm ñett la diine ñett la iman la islam ak ihsan iman islam ihsan boo nee iman mooy gëm boo tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim ba ca maliki yawmi diin rek mën nga ni foofu yaa ngi wéetal yàlla boo tàmbalee ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in foofu islam dugg na islam mooy yow la ñuy jaamu te yow doogu yaa doy sukkandiku boo tàmbalee ci ihdina siraatal mustaqim ci wala daalin ihsan dugg na
moo tax nga ni ba ngay ñaan suñ borom rafetal sa ngeen ko mina nabiyina siratal lazina an'amta alayhim mooy mina nabiyina wa siddiqina wa shuhada wa salihina. kon fatihatul kitab ma nga noonu mën nga di 104 téere yi yàlla wàcc yëpp tënk na leen ci tawraat dugal leen ci injil dugal leen ci zabur jël téere yëpp nag 103 dugal ko ci biir alxuraan. mën ngeen alxuraan la may màgg la may rëy saar yëpp dugg na ci biir fatiha. kon nga xam ne kon fatiha ci la 104 téere yëpp di wëndeelu waaye mën nga ni fatiha la may rëy yëpp dugal nañ ko ci biir bismillahi rahmaani rahim ba nañ ko toppee ci noqtatul baay. kon mën nga ni kon fatiha lépp loo xamante ni yoon la woo xamante suñ borom wala lamp la boo xam suñ borom taal la ko jaarale ko ci téere yi rek mi ngi ci biir fatiha. kon fatiha lu am doole la. bokk na ci njariñ la nee nañ am na junni secret yoo xamante ni feeñ na ci fatiha am na junni secret yoo xamante ni nëbbu na ci fatiha. bokk na ci njariñ la képp koo xamante ne weer teru na dimanche ba ca njëkk muy dibéer ga ca njëkk boo xëy suba nga def fatiha juróom-ñaar fukk yoon 70 altine nga def 60 talaata nga def 50 nga xam da ngay mooy par 10 àllarba nga def 40 alxamis nga def 30 ajjuma nga def 20 samedi nga def 10 boo dajalee lépp mu nekk 280 ñu ni lépp loo ci ñaan suñ borom dana la ko defal ci dimanche yi njëkk ci weeru wolof. bokk na ca ngëneel ya ñu ni ñeent fukki yoon baax na lool ci képp koo xamante ni doom dalaa jafe balaa ngeen tëdd ngeen jàng ñeent fukki faatihatul kitab di ko ëf ñu wax di ko naan suñ borom dina leen mën a may si mbaaxam yàlla da ngeen am njaboot ndax yeneen te moo wax alfatiha li maa quriya fatiha lépp loo ko jàngale suñ borom dana ko def. jaysul fatiha di 313 fatiha lu gaaw la ci wuñu njàqare muy aaju gu dëgër. mais nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp loo ko musaan wax fatihatul kitab lay jàng ñaanal la ci. kon fatiha ma nga fa mu nekkoon ba tey kon aajo goo am jàng mu dëgër xoolata sa bopp waaye fatiha moom benn fatiha dong mën naa jëriñ nit àdduna mën naa jëriñ àllaxira ndax nee naa la téeméeri téere yeeg ñeent yëpp mi ngi ci biir fatihatul kitab. nee nañ ku koy jàng ñaar fukki yoon ginnaaw waxtu julli wu ne saa buy jullee rek def na fatiha nee na dana yokk sa wërsëg dana yokk sa daraja. nee nañ ñeent fukki fatiha ak benn képp koo xamante dafa feebar wala nga dégg koo xam ne dafa feebar nga jël ndox jàng ci ñeent fukki fatiha ak benn tefli ko ci ci kattanal yàlla suñu borom dana ko wéral. kon ay njëriñ yu bari mu ngi ci fatiha moom nag nga xamante ni nee naa la faj moo ci gën a gaaw ndax wax naa ne ci koo xamante ne jaan màtt na ko mu faju ci yeneen bi nee na képp ku fatiha mënut a faj sóoratu Ixlaas mën laa faj gisuma loolu mën a faj. fatiha moom nga xamante ne nee naa la képp kuy julli boo ko tàmbaleewul sa julli du wér. fatiha moom nga xamante ne nee naa la moom lañ tuddee ndayu téere yi umul kitaab. fatiha moom nga xamante ne nee naa la tuddee nañ ko ñaan ndax yonent moom la daan ubbee ñaan. pharmacie fatiha boobu nag dafa am comprimé bu ñu wax fatiha bu jaxase wa in yakaadu baax loolu nag ci catu bët ak catu làmmeñ kon wax naa la njëriñal fatihatul kitab wala lenn ci njëriñal fatiha ma dikk ak yow ci fatiha buñ jaxaseeg wa in yakaadu waaye balaa loolu dam lay wax contexte bi tax wa in yakaadu wàcc. xam ngeen yonent sallallahu alayhi wasallam bi mu nekkee Makkatal Mukarrama jëm nañ koo rey jàllul ñu njabar ko jàllul falax ak naa si wàcc buñ paree fi lañ jëm wa in fatiha wa in yakaadu ñu ni léegi nag comme rey nañ ko jëm nañ koo rey jàllul jëm nañ ko njabar jàllul ñu ne dañ ko génne nañ ko catu ndax cat mooy loo xamante ne mën naa gaawu faat nit. moo tax yonent sallallahu alayhi wasallam dara wax naan law kaana shay'un saabiqul qadri la sabaqatuhu ayn bu fekkoon ndogalu suñ boroom mi dogal bu fekkoon ndogalam ni am na loo xamante ne mën na koo jiitu dama naan kon cat lay doon catu bët wala catu làmmiñ. daan na wax naan sama xeet wi de buñ dee ñetti xaaj 3 parties mu ni benn wa cat moo leen dugal ci bàmmeel ñu ne cat dana topp nit ba dugal ko ci bàmmeel ñu ne cat dana topp gileem ba dugal ko ci biir cin ndax da ngay romb gileem xool ko xoolu bët wala nga wax ci moom rek mu daanu ñu ne nañ ko tër rendi ko balaa moo faatu togg ko mu ne kon bët mooy catu bët wala catu làmmiñ dana dugal nit ci biir cin. ñaar ñoo gis ñuy dem wala ñett ñoo gis ñuy dem kenn ka la ko faat yeneen bi nee na cat la moo tax moom sama xeet bi buñ dee ñett kenn benn xaaj ba la leen dugal ci bàmmeel lépp cat la
ñaata nit nga daan gis ci réseaux sociaux yi jeg saay la ñu la faatu nañ te mënoo xam dara moo leen def cat donc ko waral nga gis koo xamante ne na ma yàlla jégal day ëmb doomam vidéo dugal ci statut wala nga togg waa kër gi lekk guñ nga sinap dugal ci statut ñaata bët ñoo ko xool loolu bu ci toogee bët duggee rek mar day daal kenn mënu ko faj hôpital boo dem duñ am garabam ñaata nit ñooy jël oto balaa ñu yegg Touba daan ni départ pour Touba wala départ pour Dakar wala ñu def avion wala ni ña ngay tukki ku ñëpp xam foo jëm doo gaaw a yegg moo tax yeneen daan wax naan dee leen nëbb seen utukaay wërsëg yi dee leen nëbb seen utukaay wërsëg da ngay am stage dong jëlaguñ la emploi nga stati toog ci bureau yi di sinap waaw te nit yeneen salaay salaam ne nit du liggéey boppam waaye nit dina catu boppam kon cat lu am la moo tax yonent yàlla Suleymaan ku ko ragaloon la yonent yàlla Yuusufa ku ko ragaloon waaye yonent yàlla Ibrahima ak yonent yàlla Ismaïl mën nga ni ñoo ko gënoon ragal moo tax bu ñu xëyaan suba balaa ñoo wax dara dañ naan a'uuzu bi kalimatillahi taammaati min kulli shaytaanin wa hammati wa min kulli aynin lammatin yonent sallallahu alayhi wasallam dara wax bu xëyaan suba wax ko ba pare danaan wax naan sama maam Ibrahima ak sama maam Ismaïla nii lañ ko daan waxee a'uuzu bi kalimatillahi taammaati min kulli shaytaanin wa hammatin wa min kulli aynin lammatin a'uuzu bi kalimatillahi taammaati min kulli shaytaanin wa hammatin wa min kulli aynin lammatin dara wax naan sama maam Ibrahima ak sama maam Ismaïla nii lañ ko daan waxee yonent sallallahu alayhi wasallam daan wax daaw xëy suba te waxu ko ba nga xamante ne nag bëgg nañ koo njabar ñu njabar ko njabar ki jàppul ci Aasam wala nga ni ci Walid ibnu Aasam ñu ne nañ ko rey gi jàppul ñu ne léegi nag nañ ko catu ñu ne ban xeet moo dàq cat ci Makkatal Mukarram ñu ne banu asadin banu asadin ñu dàq catu ñu ne dañuy ut nit koo xamante dañ koy tëj xiifal ko ñetti fan bañ ko ubbee lekk teg ko ci kanam yonentu lekk mu waxtu loolu da koy jàpp cat ñu ne cat dëgg sax boo ko bëggee nit day nekk nit koo xamante ne du lekk bañ ko defee waa banu asadin wala nga ne waa banu asad ut benn waay joo xam ne dañ koy xiifal ñetti fan bañ ko ubbee lekk teg ko ci kanam yonent bi lekk muy waxtu yonent ba yaram wa diis ñu catu ko bañ ko catee nag yaram ba daal di diis Ubaadatu ibn Saamit nee na maa ñëw ba ma ñëwee fekk yonent bi yaram bi diis mu tëdd donc yow rasulullahi lu la jàpp mun ko sama yaram dafa diis ma ne kon naa dem ba ngoon ñëwee jotee ma ñëw gis yonent bi toog mu woo ma nee na daa may wan aaya bi di wa in yakaadu moo tax kon taxsin bu wér la ni maanaam képp ku koy jàng suñu borom dana la mësal ci cat moo tax Sëñ Tuubaa indi ko jaxase kook Fatiha ndax neewoon na la sànq Fatiha day saafara kon Fatiha bu ñu jaxaseeg bi kaadu lu baax la si cat moo tax yonent doon wax naan al-aynu haqqun cat nee na bët lu am la ba nga xamante ne nag wan na ko aaya ba muy wa in yakaadu nga xamante ne suñ borom dafa wax ni wa in yakaadu mu ni xaw na allazina kafaru ña nga xam ne weddi nañu la yazliquunaka di la nërmeel la yazliquuna bi absaarihim seeni bët ya lamma sami'u dikra ba ñu déggee alquran wa yaquuna ñuy wax innahu naka moom mi di Muhammad la majnun aji dof la waaye alquran nag wa maa huwa nekkul lu dul illa zikrun lil alamin di ab fàttali ngir ñeer képp koo xamante ne da nga nekk ci adduna bi kon ba nga xamante ne ubbi na waa banu asadin indi nañ seen waajo ñëw xiifal nañ ko ñetti fan teg ko ci kanam yonent bi mu bukki ko bët yi di waxtu rek suñ borom neen ndaw tuut bu ma wàcc bu ma teelu woon na intervenir rek danañ la jàpp ba nga xamante ni maa ngi wax ci alxuraan ci ay alxuraan bi di wa in yakaadu kon nee naa la sababu nuzul wa in yakaadu mooy dañoo bëggoon a catu yonent bi suñ borom musal ko ci ginnaaw ba mu wàccee wa in yakaadu mag ñi rek daan ko jël di ko boore Fatiha ndax neewoon naa la Fatiha day faj ci loolu kon baax na lool di ko bind di ko sangoo ndax juróom-ñaari Fatiha bu ànd ak wa in yakaadu nga xamante Fatiha ay boo bind wa in yakaadu nga teg bindaat Fatiha jaxase waat ko ni yakaadu teg ba muy juróom-ñaari yoon nga boole ko sunguf xëy di ko sangoo nee nañ baax na lool ci cat waaye li nga xamante ni ñii nangu nañ sangu ñii nangu nañ takk tamit kon ku ko bind donte Hisnul Abraar moom noo nga ci génne bind ko di ko takk doy na li nga xamante ni tamit noonu la nit tëlee takku tëlee sangu ñu indil la kon jàng wi
boo xëyee suba daal ba ubbi sa Hisnul Abraar boo tàmbalee jàng saay boo jàngee Fatiha ay boo jàng wen yakaadu rek dugg nga ci muslaay ga kon Fatiha guñ jaxaseeg wen yakaadoo yi noonu di ci ñaanal bu baax a baax a baax suñu sëriñ sëñ Mor Mbay Siise ca Njaarim nee nañ ku ko bëggoon la ba loo ko mosaan a wax rek dana bind Fatiha bu ànd ak wen yakaadu la jox la ndax xam ngeen ni Fatiha bu ànd ak wen yakaadu lu baax lool la ci cat moom la sëñ Tuubaa di ñaan te xasida sendiir yi di wax naan wakun mu'idan lana min sharri hasadin ma sharri fammin wa sharri ayni yallahu wa sharri sihrin wa sharri xalqi insi ma jinnin wa zawati suma yallahu da nga wakun mu'idan min sharri hasadin waaye ma sharri fammin catu gémmiñ wa sharri ayni yallahu ak catu bët am na ñoo xamante ne lu ñu romb bu nga xasee ba tudd ko ak seen làmmiñ ñu boni foo jaar mu yàqu boo solo dong ñu laa sañse ga wallaay da nga feebar da nga crise boo yoroon oto dong romb leen ñu xool ko seen bët yi bon ya wala ñu ni sa oto bi rafet na wala yàqu na suñ yorante bi daal ni saay boo bëggee mucc ci cat nag wala nga bëgg a muccal sa mbokk ci cat lépp loo wax le day wax macha allahu sañse nga moo gën nga ni ëw te maam Khalifa Niass nee na lépp loo gis ba ni ëw rek xamante la nga ni ëw dëgg na ci dara ëw ko kon nag ñu xam ne kon cata ngi noonu kenn mënu cee mucc waaye boo ci bëggee mucc da ngay fexe di jàng Faatiha ba ànd ak wen yakaadu wala ngay bind Faatiha ba ànd ak wen yakaadu di ko sangoo wala ngay bind Faatiha bi ànd ak wen yakaadu di ko takk ñett yëpp dagan na kon Faatiha bi ànd ak wen yakaadoo ngi noonu sëñ Tuubaa indi na ko ci Hisnul Abraar ndax mag ñi daan na ko liimu moo tax mu dugal ko ci biir xasida gi te baatinu aay ba tax na baatu wen yakaadu dong boo ko adadee 92 la tolloog Muhammad te yeneen salaay salaam lépp loo xamante jàpp na turam rek suñ borom def na ci barke nga xamante ne am na ñoo xamante bu ñu koy bind sax dañuy bind wa in yakaadu ba muy 92 daal di yegg lazina kafaru wala ñu bind Faatiha ay buñ bind wa in yakaadu 92 nga xamante ne 92 lay doon nga dar bu ko ci juróom-ñaar mu nekk 644 tollu ismul jalal waaye loolu yëpp sëñ Tuubaa da koo jël indi ko ci biir xasida gi di Hisnul Abraar ngir wane ne boo jëlee Faatiha suñ fa jógee ñu ñëw ci ñaari saar yoo xamante ne benn bi mooy wa shamsi wa duhaaha wala nga ne sootu shamsi beneen bi nekk wal layli xamante benn bi suñ borom mi ngi ko tuddee jant bi français naan ko le soleil li tax nag ñu boole ñaari saar yooyu mooy benn saar bi day théorie beneen saar bi di pratique wa shamsi day théorie wal layli di pratique danaa ci ñëw lu tax ma wax la loolu ak ni ma amee alaaka ak Hisnul Abraar nga xamante ne day wane ne ñaari kuréel mooy ku baax di nitu àjjana ak ku bon koo xamante ne nitu safara la mooy al abraar innal abraar la fi naayim wa innal fujjaara la fi jahim abraar ñooy dëkk naayim di àjjana ju naan janatu naayim fujjaari ñooy dëkk safara su ñaan jahim man la ko ñaari nit ñoom dongam te àdduna tamit da nga gis ñaar dongam mbaax ak bon baax mooy dugg àjjana bon mooy dugg safara wa shamsi wala nga ne sootu shamsi ñoom ñaar ñëpp Makkatal Mukarram lañ wàcc sootu shamsi mi ngi wàcc ginnaaw sootu xadri mooy inna anzalnaahu fii laylatil xadri sootu layli mi ngi wàcc ginnaaw sootu Ala waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ñoom ñaar nañ leen boole njëkkee wàcc shamsi teg ci wal layli waaye ñoom ñaar ñëpp Makkatal Mukarrama lañ wàcc li tax ma ni la nag sootu shamsi théorie la sootu layli nekk pratique sëñ Tuubaa indi leen ci Hisnul Abraar mooy wa shamsi yàlla da ciy giñ dafa giñ ci jant mooy wa shamsi wa duhaaha giñ ci weer wal qamari idaa talaaha giñ ci bëccëg wan nahaari idaa jallaaha giñ ci guddi wal layli idaa yaxshaaha giñ ci asamaan wa samaa'i wa ma banaaha giñ ci suuf wal ardi wa ma tahaaha giñ ci bakkan wa nafsin wa ma sawwaaha waaye ba mu ne fa alhamaha fujuraha wa taqwaha lenn la ci teg mooy xadd aflaha man zakkaha wa shamsi li suñ borom wat lépp ci jant ci weer ci bëccëg ci guddi ci asamaan ci suuf ci bakkan mooy xadd aflaha man zakkaha texe ñeel na képp koo xamante da ngaa teeyal sa bakkan daal ni waaye nag wa xadd xaaba man dassaha waaye texe di ñeel na képp koo xamante ne da ngaa tilimal sa bakkan ki teeyal bakkanam mooy abraar mooy nitu yàlla ki nga xam ne day jaamu yàlla ngir bakkanam sell
ki setal ki taqal bakkanam taqal ruubam mooy ki nga xamante ne mooy fujjaar mooy ki nga xamante ne safara dong la nar a dem. kon li suñ borom waat lépp mooy qad aflaha man zakkaaha texe ñeel na képp koo xamante ne sellal na ruum waaye wa qad xaaba man dassaaha texe di ñeel na képp koo xamante ni dangaa tilimal sa bakkan wala yaasu billah. léegi nag lii théorie la kon sootu Shamsi moo indi théorie bi mooy suñ borom nee na texe ñeel na ki nga xamante ne dafa setal bakkanam waaye texe di mooy nitu abraar mooy innal abraar la fi naayim daf suñ tubaa daal ni xisnul abraar hudaat waaye texe di ñeel na ki nga xamante ni dafa tilimal bakkanam mooy wa qad xaaba man dassaaha kooku mooy fujjaaru buxaat mooy nal fujjaara la fi jahim. waaye li tax ma ne la sootu layli mooy pratique bi mooy sootu layli moom tamit Makkatal Mukarrama la wàcc nee naa la mi ngi wàcc ginnaaw sootu ala di sabbi xisma yeneen te daan ni nañ ko boole ak sa wa shamsi ginnaaw ne taxaw ci ginnaaw wa shamsi mooy wal layli dafay wane ñaari nit kenn koo xamante ne dafa baax di joxe alalam ci yoonu yàlla ngir sellal bakkanam suñ borom ni àjjana ji gën a neex laa koy dugalam ak ki nga xamante ne dafa rëy soxor bon salteel bakkanam suñ borom ni safara si gën a tàng laa koy dugal muy Abu Bakrin as-Siddiq ak kiñ wax naan Umayya ibn Xalaf. xam ngeen Umayya moo yoroon jaam biñ tuddeewoon Bilal ibn Rabah di sang nit ñu ñuul ñi wala nga ni nekkoon saxaba boo xamante nit ku ñuul la woon. gis ngeen ni Makkatal Mukarrama tàngee lool nga xeeree tàngee lool Bilal ba nga xamante ne gis na Yonent sallallahu alayhi wasallam mu gënal ko lépp mu bëgg a tuub Umayya nekk ko maay sa buur wala maay sa borom sama jaam nga danaa la mbugal daan bàyyi ba naaj bi tàng mu teg ko ci doju Màkka yi tàng yi jël xeer bu mag teg ko ci biir bi mu naan ahadun ahad Yonent sallallahu alayhi wasallam gis ko rek daa koy ñeewant daan ko ahad mi ngi woo dana la xettali daal di dem ci Aboubacar ni ko ndax doo jël sa xaalis nga jënd Bilal ibn Rabah mi Aboubacar daal di ñëw ci Umayya ni ko damaa bëgg nga jaay ma Bilal am ñu ni déedéet Aboubacar dafa amoon benn jaam moom tamit boo xamante ni Nastaas la tuddoon ba mu ko waxee ni ko damaa bëgg nga ñëw dugg ci lislaam mun ko man duma jaamu buur boo xam gisuma ko man ay xërëm laay jaamu Aboubacar daal ni ko bis ni ki tey dëj naa ci lépp loo xamante ni mu yor nga ko donte ab jaamam la ba mu ñëwee daal ni Umayya damaa bëgg ñu weccoo ma jox la Nastaas mi nga xamante ni bëggut a dugg ci lislaam nga jox ma Bilal mi nga xamante ne bëgg naa dugg ci lislaam ñu di déedéet da koo jaayee ci 20 dinaar waaye lu su mënta am daal essence am na. Bilal moom nag moo nekkoon juróom-ñaareelu jaam bi nga xamante ne Aboubacar jënd na ko ndax Aboubacar laata muy jënd Bilal jënd na ku ñu wax Amir jënd na ku ñu wax Fuhayratu jënd na ku ñu wax Ummu Hamaysin jënd na ku ñu wax Zahratu jënd na ku ñu wax Nahdiyatu ak doomam nga xamante ni dañ leen daan taxanloo bañ bëggee dugg ci lislaam Aboubacar jënd leen muy Nahdiyatu ak doomam doog a jënd ki ñu wax Bilal ibn Rabah bi nga xamante ne saxaaba bu ñuul la woon. bi nga xamante ne nag Aboubacar nag jënd na Bilal gannaaw ba ko Yonent sallallahu alayhi wasallam joxe digal alxuraan nettali ko daan ni fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna gis nga ñett yooyu mooy sellal mooy sellal bakkanam wa amma man a'ta ki nga xamante ne dafay joxe wattaqa ba pare ànd ak ragal yàlla wa saddaqa bil husna gëm baatu laa ilaaha illallah kon kooku mooy abraar bi kooku fasanu yassiruhu lil yusra waaye nag Umayya mi nga xamante ni dafa bon daan toroxal Bilal mu ni wa amma man baxila ki nga xamante ne dafa nay wastaghna wa kazaba bil husna ba pare dafa weddi alquran dafa weddi laa ilaaha illallah kon critère abraar fii ci wal layli ñett la mooy ata wattaqa wa saddaqa bil husna mooy théorie ba mu la waxoon ci wa shamsi ne la kooku mooy qad aflaha man zakkaha waaye ki nga xamante ne wa amma man baxila dafa nay wastaghna wa kazaba bil husna bu weddi laa ilaaha illallah kooku mooy wa qad xaaba man dassaaha kooku mooy Umayya ibn Xalaf kon la alxuraan théorie yoon ci wa shamsi Aboubacar ci qad aflaha man zakkaha Aboubacar moo ko pratiqué ci wal layli la alxuraan théorie woon ci wa shamsi ci wa qad xaaba man dassaaha perte ñal na ki am dafa taqal woon Umayya ibn Xalaf moo ko pratiqué ci wal layli di wa amma man baxila wastaghna wa kazaba bil husna fasanu yassiruhu lil usra waaye nag ñoom ñaar ñëpp
Aboubacar moo ci am ndam ndax wa maa li ahadin indahu min ni'matin tujzaa illa ibtigaa wajhi rabbil a'laa wala sawfa yardaa la alxuraan wax. moo tax ba alxuraan wax dafa ni wa sayujannabuhal atqaa dinañ musal ki nga xamante ni maanaam dafa ragal yàlla mooy Aboubacar moo tax kon wala sawfa yardaa. ba nga xamante ne nag bëgg naa toroxal Umayya dafa ni wa maa yughni anhu maaluhu idhaa taraddaa alalam bi du ko dee mukk buñ ko sànnee ci safara inna alaynaa lal hudaa ndax ñun yàlla ñu moom njub kon nga xam ne kon xisnul abraar hudaat inna alaynaa lal hudaa wa inna lanaa aaxiratu wal uulaa kon fa anzartuhum naaran talazzaa yàlla neen safara dong laa ko dugal kooku ci fujaari la bokk laa yaslaahaa illal ashqaa. kon sëñ Tuubaa bëgg a def différencier ci al abraar ak fujaar ñu théorie ko ci wa shamsi pratique ko ci wal layli moo tax ba mu mujjee ci Faatiha bu ànd ak win jakaadu rek wa shamsi ak wal layli la si teg ngir wane ni xisnul abraar dafa ñëw différencier ñaar ki nga xamante ne abraar la ak ki nga xamante ni fujaar la. mu nekk saar woo xamante ni nag saar wu bari ngëneel la ci wàllu muslaay moom wa shamsi ak wal layli ndax wa shamsi dañ ni bu dul dara la Yonent salaay salaam daan na ko jàng lu bari nga xamante saa bu ko jàngee bari da say teg ñaan gii di allahumma aati nafsi taqwaha wa zakkiha anta xayru man zakkaaha anta waliyuna wa mawlana allahumma aati nafsi taqwaha wa zakkiha mooy allahumma aati nafsi taqwaha na nga def sama bakkan bi na nga ci def ragal yàlla wa zakkaaha sama ruu gi na nga ko sellal anta xayru man zakkaaha yow yaay ki nga xamante yaa gën a mën a sellal ruu anta waliyuna yaay suñu borom wa mawlana yaay suñu buur wala yaay suñu buur yaay suñu borom nga xamante ni daan na ko jàng lu bari moom Yonent bi salaay salaam di wa shamsi ak wal layli ñooy ñoom ñaar ay saar lañ yoo xamante ne maanaam saar lañ yoo xamante ne dañoo mën wuñu njàqare képp ku jàq na nga xamante ne Bilaal ibnu Rabaax Aboubacar dina na njàqareem nee na ñaari saar yi képp ku leen di jàng guddi suñ borom njàqare loo am ba mu teree laa nelaw rek boo ko jàngee suñ borom génne la ci njàqare loolu nga xamante ne alfaraj ba'da shiddati la moom wa shamsi ak wal layli. nettali nañ ni dafa amoon benn waay joo xamante ne dafa amoon alal lool ñu tuumaal ko tëj ko ci kaso ba tëj ko ci ay at yu bari ba mu demoon ba naago ni moom dootul génnati ndax dañ koo jaay doole. ba mu toogee ba si yàlla daal man de dégg naa ñu ne am na ñaari saar yoo xamante ku ko jàng guddi rek loo ci ñaan suñ borom wuñu sa njàqare mu jàng wa shamsi ak wal layli daal di tëdd guddi daal di gént ñu ne dafa dem ba fajar jot am xaatif lu ko xam moom daal ni ko ku ñu wax ni Ali ibn Ibrahim moo lay génne ci kaso bi nee na bañ fa toogee matul semaine am benn waay yoo xamante ne dafa mosoon a ñëw ci kaso bi di seet si benn waay gis waa jooju jàng wa shamsi ak wal layli mun ko waaw yow diw xamee naa la de mun ko man tam xamee naa la mun ko foo dëkk moo ko dëkk ba mu dëkk mu ne ko dëkk bi du mu tudd mu ne ko baladul ahwaas mun ko yow kay mës nga maa am xaalis mun ko kon de mës naa la defal njëkk mun ko yow daal danaa toppatoo ba nga génne ndax fi bis ni ki tey maanaam du ma nangu nga toog ci kaso bi ndax lépp lu ma am rek ala jàng ma mayoon la daal di dem ci benn jamono ji bu nekkee jamono da nga muy procureur dem ci procureur bu tudd Ali ibn Ibrahim daane ko man daal dama am sama benn waay boo xamante dañ koo jaay doole ba teg ko damaa bëgg nga dimbali ma ba mu génn nee nañ keroog décret bi ko génnee Ali ibn Ibrahim moo ko signé kon ñu ne kon ñaari saar la woo xamante ni saa boo demee ba am jàqare loo xamante ni tën na laa nelaw moo xam dañ laa jox convocation moo xam da ngay indi dara mu sottiwul moo xam saa boo déposé papier tukki ñu rejeté la moo xam saa boo déposé papier bëgg liggéey kenn du la jël nga bëgg ñu teel laa jël wala nga bëgg sa diplôme bi mën a génn wala nga bëgg sa passeport bi ñu mën ko tàppale bàyyi ba guddi jot nga jàng wa shamsi ak wal layli jàng ko boo ko defee balaa semaine bee jeex na danañ la ko wala balaa bés bi dellu si moo tax Sëñ Tuubaa indi ko ci biir xisnul abraar ndax njàqare baaxul ci nitu yàlla. ba tey nee nañ sóoratul shamsi képp koo xamante ne xëy nga suba jàng ko nee na suñ borom moo lay sàmmal boppam moo lay wattul boppam ñu ni képp koo xamante ne tamit jàng ko ngoon suñ borom moo lay wattul boppam ñu ni sóoratul layli tamit noonu la sóoratul layli sax nee nañ lim gën a mën mooy dindi tàngoor ci nit koo xam ne dafa amee tàngoor amee xadar buy faral di jàng sóoratul layli donte benn yoon la di ko tifle ci ndox di ko naan nee na tàngoor ba dana dañ ñu ni lu baax la tamit ci koo xam dafay tiit guddi
am na ñoo xamante saa bu ñu tëddee balaa fajara jot rek ñu tiit mooy yàq seen nelaw yi ñu ne bu fekkee bëgg ngaa mucc ci tiit guddi wala nga am doom joo xam ne day tiit guddi bindal ko sootu lay takkal ko wala ngay jàng sootu lay di tifli ci bopp bi ndax alxuraan moo ne wal layli wa maa wasax guddi ak lu bon lu mu làmbool boo ci bëggee mucc rek kon del jàng sóoratu layli di guddi balaa ngaa tëdd wala nga bind ko di ko takk ndax boo koy jàng guddi ak bëccëg yàlla moo lay sàmmal boppam ba pare may la xabul nit ñi dañ lay bëgg dañ lay fekk si fépp foo mën a nekk ñu fekk si la ndax sóoratu layli mën nga ni mooy 92e saar ci alxuraan kon saar la woo xamante ne saaru wërsëg la mook walay li mook wa shamsi ñoo yam ndax sootu lay li dañuy képp ko am dañ koy jàng suba di ko jàng ngoon xéewal gi ngay am day kawe sa njot ndax wa maa li ahadin indahu min ni'matin tujzaa nga xamante ne alquran wax na ko kon sëñ Tuubaa indi saar yi nga xamante ni day wuñu njàqare di ñaari saar yi di walay li ak wa shamsi indi leen ci biir xisnul labraar kon su ma fa jógee maa ngi jaar ak yow ci ñaari saar yoo xamante ni mën nga ni Makkatal Mukarram lañu wàcc muy saar yoo xamante ni Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na gisuma ci tawraat gisuma ci injil gisuma ci zabuur ñaari saar yoo xamante ni ñoo gën a mën a musle ñaari saar yi nekk ci alxuraan di falaqi ak naasi ñu naan ko sootu falaqi ak sootu naasi di ñaari saar yoo xamante ne benn bi juróomi aaya la benn bi di juróom benn aaya di ñaari saar la yoo xamante ne ñoo wàccandoo ñu ne li tax mu wàcc mooy yéen ci borom xam-xam yi nee nañ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ko njabaroon wala dañoo jaare la njabar ci moom yàlla bëgg a indi remède boo xamante ne benn indi saafara soo xamante ne day nekk ngir jullit ñëpp ndax moom mi yàlla wàcce ci moom mi nga xamante moom la yàlla wàcce alxuraan lu ko mënti dal rek boo amee faj ga rek day nekk faj goo xamante ne day wéy ci jullit ñëpp ndax moom la ñu yàlla ni wa in tuti'uhu tahtadu boo leen ko toppee rek jëriñu neewoon naa la sànq ca Faatiha bànd ak wén yakaadu Yonent bi jéem nañ ko rey jàllul ñu ni nañ ko cat ba jàllul wén yakaadu wàcc ñu ni léegi nañ ko njabar ñu ni njabar gi na muy doon ñu ni dañu xool ki nga xamante mooy buxaaba bi gën a mag ci buxaaba yi Makka yi ñu ni nañ dem ci moom mu njabar ko ñu ni kan nañu dem ñu dem ci ki ñu wax buxaaba bu ñu tuddee Walid ibn Ansam Labid ibn Ansam di buxaaba boo xamante ne daa mënoon njabar lool ñu ni ko dañoo gis Muhammad sallallahu alayhi wasallam sonal nañu lool di woote yàllaam ji nga xamante ne bëgg nërmeel suñu yàlla ji kon képp koo gis ñu naan la abraar nga moo yore mbirum yàlla dana am fujjaar boo xamante ne day taxaw bëgg laa gàllankoor dañoo bëgg na nga jabar ñoo ko rek mu faatu wala mu dof walit ni leen ni na ngeen ma utal lu bokk ci kawaram ngeen indil ma bañ demee daal di xool ca ka nga xamante ne moo daan defar douche intérieure Yonent bi daan ne ko peñe yam daan peñe woo dina des ay kawar utal ñi ci kawar gi indil ñu bam leen ko mayee ndax dañ ne ko utal ñu ci ndax dañoo bëgg a barkeelu ci kawar gi bam leen ko joxee ak damitu peñe ya ñu indi ko labit woo doomi jigéen ya bàyyi ba guddi muy ëf di takk ba mu mat fukki pas-pas ak benn mu jël 11 puso jam ko ci daal di dem ba ci benn teen boo xamante génn na Màkka ñu fexe ba dugal ko ci biir jël xeer bu mag dàkka ci teg dàkkee sëf sallallahu alayhi wasallam nee nañ liggéey ba jàpp ko ci yenn borom xam-xam yi ndax dafa am ci yeneen borom xam-xam ñu wax ni njabar gi Madinatu Munawwara la te faat fa la fay naas yi Màkka la wàcc kon loo xisu woowu dañ ko dàq waaye lu ci mënti am daal borom xam-xam yi nee nañ ba nga xamante ne njabar gi jàpp na nee nañ daan nañ dem njabar gi jàpp na ay weer ñii ni 6 mois la jàpp ñu ni daan nañ toog ba si ak Yonent bi daan bu ma yëkkatee sama loxo damay mel damay laal asamaan si wala léegi-léegi bu toogee ba si ak di niir wala léegi-léegi di waxtu dem de liñ naan di tubaab naan dépression benn bis nag mu tëdd ci lalam lekk Seydina Jibril ñëw toog ci bopp bi Seydina Mikaayil toog ci tànk yi ñoom ñaar ñuy waxtaan kenn ki daan ni mu ne waa kii lu ko jàpp ñu ne moom dañ koo njabar ñu ko njabar waa Màkka njabar ji ku ko def wala Labid ibn Ansam fu mu ko def mi ngi ci teen biñ naan sànkam dañoo yëkkati xeer teg ko fa waaw nu muy dañ luy def mu dañ mu ne dañ wax bismillahir rahmanir rahim qul a'udhu bi falaq min sharri ma xalaq min sharri xaasin iza waqab wa min sharri nafaathaati fil uqad wa min sharri haasidin iza hasad di juróomi aaya juróomi pas-pas dañ
mu wax ne bismillahi rahmaani qul a'uudu bi rabbin naas malikin naas ilahin naas min sharril waswasil xannaas allazi yuwaswisu fi sudurin naas min la jinnati naas mu nekk juróom-benni aaya juróom-benn pas-pas yi daal di dañ muy 11 puso yi jamono ci lépp dañ ñu ni mes dem. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di nañ ko woo Seydina Ali mi nga xamante rak la ci moom ndax seen ñaari bàyyi ñoo bokk ñu woo ko mu ni nañ ko wool Talha mu ànd ak moom. bu demee ci teen sàngam buñ duggee ci biir dañ fa fekk benn liggéey ñu yëkkati xeer indil ko nee nañ liggéey bi xeeñ bi ñu xeeñ taxoon na sax ndox mi daal commencé woon a soppeeku bañ ko indee ñu gis fukki puso ak benn yi ñu jam yonent bi aay bu mu jàng rek benn puso ni teel a dindeeku nga gis ni mu koy sentir ci yaram ci yaram wi mu jàng xulaan bi falax benn puso deñ min sharri maa xalaq beneen puso deñ wa min sharri xaasin isa waxab beneen puso deñ wa min sharri nafaasaati fil uqad beneen puso deñ wa min sharri xaasin isa xasad juróomi deñ mu jàng naa si juróom-benn yi deñ mu daal di jëlaat mbir yaramam boroom xam-xam yi tegtal yi daan ne kon képp ku bind falaqi ak naas yi def ci 11 puso sangoo ko liggéey bu mu fekk sa yaram da koy dindi ndax 11 pas-pas lañ pasoon jam ci 11 puso waaye ak lu mënte am Serigne Touba indi na falaq ak naas yi ci biir Hisnul Abraar bu dee mënoo sangu mënoo takk boo ko jàngee rek la sang di jëriñ takk di jëriñ mu jëriñ la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fonkoon na falaq ak naas yi ba daawul tëdd te jàng ko daawul tëdd guddi ci lal te jàngu ñetti falaq ak ñetti naas yi raay ko ci yaram wi doo ko tëdd ba nga demee ba nga xamante ne feebar bi jàpp na ko lool muy feebar bi ko jëlee ci àdduna da daan jàng tifli ko ci loxo suñu yaay Aïcha raayal ko ci yaram wi kon ñaari saar la woo xamante ni lu mu mënul ci muslaay amul ki ñu wax naan Utbatu ibnu Amir nee na amarani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an aqra bil muawwidatayni am ñu ni bil muawwidataani mu ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma digaloon may jàng falaq ak naas yi ba'da kulli salaatin ginnaaw waxtu julli wu ne may jàng falaq ak naas kon moom digal la ci amoon falaq nag di juróomi aaya yoo xamante ni dañuy muslu ngir suñ boroom musal la ci njabar mooy falaq ak naas yi falaq nag benn tur yàlla la indi muslu ci ñeenti mbir àdduna naasi nag indi ñetti tur yàlla muslu ci benn mbir loo xamante ni mbirum pas-pas la di àllaaxira ndax dafa ne qul a'uudu bi rabbil falaq min sharri maa xalaq qul a'uudu bi rabbil falaq rabb ko foofu la indi ci looy muslu min sharri maa xalaq wa min sharri xaasidin izaa waqab min sharri nafaasaati fil uqad waaye wa min sharri xaasidin izaa xasad ci ñeenti mbir ndax lépp lu bon lu suñ borom bind loolu yegg àllaaxira min sharri nafaasaati fil uqad ñi nga xam dañuy ëpp di takk jigéen ñi nga xam dañuy ëpp di takk di doomi la biti loolu yeggul àllaaxira min sharri xaasidin izaa xasad ci ku bon ak amee iñaane ki iñaan ak amee iñaane wala saa bi iñaan di jàppee àllaaxira iñaan yeggu fa de waaye min sharri xaasidin izaa waqab tamit yeggu àllaaxira kon benn mbir la moo xam benn tur yàlla moo ci ñëw ngeen mucc ci ñeenti mbiru àdduna naasi nag mën nga ñetti tur yàlla moo ci nekk ngir mucc ngir sàmm benn mbir muy pas-pas qul a'uuzu bi rabbin naas ñëw na foofu kon rabbu ñëw na foofu malikin naas maliku ñëw na ilaahi ñëw na ñu ne rabbu pour xale bi nga xamante ne majeur gud la maliki ki nga xamante ne am na 18 ans ba 40 ans la kooku buur la soxla ilaahi mooy ki nga xamante ne am na plus de 40 ans dem ba keroog bi faatu kooku yaakaar yàlla na soxla kon ñetti génération yaa ngi noonu waaye ci lan lay muslu min sharri waswasil xannaas mi nga xamante ne yuwaswisu fi suduri naas mina jinnati wan naas kon sharri waswasil xannaas donc la ñaan mooy pas-pas nit ki nga xamante ni day ñaan yàlla suñ borom musal ko ci seetaane mi nga xam dafay jax-jaxal xolam kon boo tooyee fukki loxo sa mbir àdduna na nga téye ñaar fukki loxo sa mbir àllaaxira ndax falaqi benn tur yàlla ci nekk muslu ci ñeent naas yi ñetti tur yàlla la indi ngir muslu ci lenn muy ñaari saar yoo xamante ni wax naa la nii li ci nekk ci muslay nekku ci tawraat nekku ci zabur nekku ci injil mag ñi nag daan nañ ko liimu daan ko jàng lu bari ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku xëy suba jàng ñetti falaq yi amul dara loo xamante ne mën na laa lor lu nekk diggante asamaan ak suuf ngoonee tamit boo ko jàngee amul dara loo xam mën na laa lor lu nekk ci diggante asamaan ak suuf ndax bëgg nga ci kaaraange yàlla kaaraange googu nga xamante ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daawul tëdd te jàng ko di falaq ak naas yi Sëñ Tuubaa indi na ko ci Hisnul Abraar mag ñi nag daan nañ ko jël di ko barkeeloo daan ko jàng 92 ngir fajub aajo
fi mu ne nii aajo goo am lu mu dëgër lu mu të boo jëlee sa kurus jàng falaxi jàng naasi muy benn jëlaa sa kurus jàng falaxi jàng naasi jëlaa sa kurus ba muy 92 aajo goo ci ñaan suñ borom fajal la ko waaw ndax loolu yoonu aajo la wax ma laa kon nag muslaay ga ndax juróomi char ñoo nekk ci falax ak naasi mooy qul a'uuzu bi falax nga ni min charri maa xalaq wa min charri xaasidin izaa waqab muy ñaar wa min charri nafaasaati muy ñett wa min charri xaasidin muy ñeent qul a'uuzu bi naas maaliki naas ilaahi naas min charri waswaasil xannaas muy juróom Sëñ Tuubaa jël loolu yëpp tënk ko ci sindiidi wakun mooy dala naa min charri zi hasadin waaye mu loolu mooy wa min charri xaasidin izaa hasad maa charri fammin muy ñaar wa charri ayni yàllaahu muy ñett wa charri sixrin muy ñeent wa charri xalq muy juróom moom la sëñ moom Mbay Siise ñëwoon daal ni sëñ Fallu damaa bëgg nga jaay ma juróomi charri yi nekk ci sindiidi boobu yoonu falaxi naas bi lan la ca xam kon wax naa la kon ni ñaari saar la yoo xamante ni boo ko jàngee suñ borom musal la ci lor yëpp ndax ci lépp lu bon lu suñ borom bind rek suñ borom dana la ci musal waaye dana la musal ci pexe seytaane mi nga xamante ni day jax-jaxal xol musal la ci seytaane yi nga xamante ni jinne lañ ñu ne jinnati ay jinne lañ wan naas yi ay nit lañ ndax seytaane jinne am na seytaane nit am na waaye boo koy jàng suñ borom dana la musal ci bépp njabar kon falaxe ak naas yi noonu bind ko limu 11 bind falaxi juróom naasi juróom benn boo paree boole ko 11 di ko sangoo baax na ci wàllum njabar dana ko toj am na ñoo xam ne buñ ciy faj rab danañ ko bind 777 falaxi ak naasi di ko sangoo ba tey baax na am na ñoo xamante dinañ ko di wérd di ko tifli ci ndox di ko naan ngeen bind àndandoo baax na lool ndax lu ci mën tam yonent bi daan na ko jàng di ko raayoo am na ñoo xam ne dañ koy bind di ko takk baax na lool alaa kulli haal daal falaxee naa si Sëñ Tuubaa indi ko ci Hisnul Abraar boo ko jëlee lépp loo ci boo ko mënee multiplier di ko bind di ko takk baax na di ko naan baax na ndax Sëñ Tuubaa xam na ni muslaay la gis na njëriñ la moo tax bind ko ci Hisnul Abraar su ma fa jógee maa ngi dëkk ak yow ci sangu aaya yi ci alxuraan yëpp ñu ne 6666 la ñu ne 6200 la waaye kay seen sang nag ca laa bëgg a ñëw ak yow ñu tuddee ko ayatul kursi yi wala ayatul kursi yi muy aaya woo xamante ne moo gën ci aaya yi nekk ci alxuraan yëpp te loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko waxoon Ubay ibn Kaab da ko laajoon ne ko Ubay ndax xam nga aaya bi gën ci alxuraan Ubay nee na mooy xalaat sama xel daal di daj ayatul kursi yu nee na ma ne ko daa mel ne ayatul kursi yi la Yonent daal ne door ci dënn ni ma ku la ko xamal wax nga dëgg mooy aaya bi gën ci aaya yi ndax day aaya boo xamante ne baat yëpp mi ngi tolloog 170 moo la waaye baat yi li muy sakkan ci yàlla dong lay wax indil mbindeef yàlla dong lay wax tàmbalee ko ci allahu laa ilaha illa huwa al-hayyul qayyum laa ta'xuzuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati ma fi al-ard man dal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wala yuxiituuna bi shay'in min ilmihi illa bima shaa wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wala ya'uuduhu hifzuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim ni ma ko jàngee ni tudd benn mbindeef yàlla daal lay wax ak yàllam ji moo tax ñu ne mooy aaya bi gën ci aaya yi aaya la boo xamante ne ma nga ca sootu baqara Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ci xadis bu wér daal ne li kulli shay'in sanaamun wa inna sanaama alquran suratul baqara wa fiha ayatun hiya sayyidatul quran mu ni mbir moo gis nag am na jegeñ mooy li nekk ci gilleem tamit mel ni kawar te nekk ca kaw mu ni te jegeñu alquran mooy suratul baqara daan ci biir nag am na aaya boo xamante mooy sangu aaya yi nekk ci alquran mooy ayatul kursi yi muy aaya boo xamante ni mën nga ni guddi la wàcc doole aaya bi tax na ba muy wàcc Seydina Jibril biñ koy indi 70,000 malaaka ñoo ko féete ndejoor 70,000 malaaka féete ko càmmoñ 70,000 malaaka féete ko penku 70,000 malaaka féete ko soow ñu escorté ko 70,000 malaaka féete ko kaw 70,000 malaaka féete ko suuf ñu escorté ko mu indi ayatul kursi yu ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam allahu akbar kon man benn aaya la boo xamante ni 70,000 malaaka penku soow bët saalum bët gànnaar kaw ak suuf yëpp 70,000 malaaka ñoo ko escorté ànd ak Seydina Jibril ñu indi ko ci Yonent bi bari nay gëneel bari nay jagle moom ayatul kursi yu li tax ñu tuddee ko ayatul kursi yu mooy siège suñ borom bi suñ borom nag doone dafay toog ci siège ndax yàlla nekkul fépp moo nekk ci moom
waaye yàlla dafa bëgg a wax ni asamaan ak suuf li muy rëy séesam bi moo ko ëpp wasi'a kursiyyuhu as-samaawaati wal ard nee na séesam bi biñ naan kursiyu moo gën a rëy asamaan ak suuf yi nga xamante ci la doomu aadama nekk ci diggante bi waaye nag nee na loolu li muy rëy wala yow ba hifzuhumaa nee na watt gi muy watt asamaan ak suuf nee na moo gën a tuuti fuuf ci li nga xamante ne moom lay wattu leneen ayatul kursi yu nag aaya bi baat yu njëkk ya baat yu mujj yi ñoo koy firi li tax ma wax la mooy allahu laa ilaha illa huwal hayyul qayyum kooku wa huwal aliyyul azim moo koy firi laa taaxul sinatu wala naw du gëmmentu sax wax ma laa di nelaw kooku wala yaquudu hifzuhuma moo koy firi lahu maa fi samaawaati wa maa fil ardi kooku wasi'a kursiyyuhu samaawaati wal ardi moo koy firi man zal lazi yashfa'u indahu illa bi iznihi kooku wala yuhiituuna bi shay'in min ilmihi illa bi ma shaa moo ko firi kon nag ya'lamu maa bayna aydihim wa maa xalfahum mu nekk aaya boo xamante ne aaya bu bari njëriñ la ndax dañ ni benn ayatul kursi boo jàng rek dafa mel ni alxuraan bu doon ñetti xaaj jàng nga 1/3 bi nga xamante ne 1/3 alxuraan jàng nga ko Yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na ayatul kursi yu mu ni wallazi bi nafsi yadi innaha lisaanan wa shafatayni tuqaddasu maliku inda saaxir arsh mu ne ayatul kursi yu waat naa ci yàlla mi nga xamante ne sama dund mi ngi ci loxoom ayatul kursi yu boo demee ci suñ borom nee na am na làmmeñ moom aaya bi am na làmmeñ am na ñaari tuñ ma nga fa di seetantal màggu bu yàlla gi di seetantal kattanu yàlla gi ma nga ca peggi aras moom ayatul kursi yu kon ki nekk fii di ko jàng moom nan la war a mel Yonent sallallahu alayhi wasallam daal di wax ne daan nii képp koo xamante ne julli nga suba ba pare wala nga julli tisbaar wala nga julli takkusaan wala nga julli timis wala nga julli gee nee na saa yi boo julli farata ba pare jàng ayatul kursi yu nee na yaa nga ci kaaraange yàlla nee na yaa nga ci kóllëre gi dox sa diggante ak yàlla gën na ko renouveler ñi nga xamante ne dañuy liggéey ci entreprise yeeg banque yi xam nañ lii contrat renouvellement de contrat xam nañ ko wala ñiy football ci mbiri àdduna yi xam nañ ni signé nit contrat ba jeex nga renouveler ko suñ borom nag saa yi boo jullee ba pare rek contrat ba nga signé ak moom ni ko yàlla yaay sama borom suñ borom moom boo ko yëgee boo ko yëgul moom renouveler na contrat bi Yonent sallallahu alayhi wasallam daan ni man qara ayatul kursi yu dubara kulla salaatin maktubatin kaana fi zimmatillahi illa salaatul uxra kooku xadis boobu Tabaraani yu moo ko solo nee na képp koo xamante julli nga ba pare nga jàng ayatul kursi yu nee na yaa ngi si kóllëre yàlla ba keroog ngay julliwaat bi julli bu bees daan ni képp koo xamante ne julli nga ba pare jàng ayatul kursi yu na la leen ni dee dong moo dox sa diggante nga jot sa logement ci àjjana mooy kon képp kuy jàng ayatul kursi ginnaaw waxtu julli wu nekk àjjana ngay dëkki kon loolu ngay xamee li tax Sëriñ Tuubaa jël ayatul kursi indi ko ci biir Hisnul Abraar ndax waa abraar yi ñooy dëkk àjjana nee na képp koo xam julli nga julli farata ba pare sëlmal la jàng ayatul kursi yi ñu naa mu ni booy dee di jot sa logement ci àjjana dee dong nga dox sa diggante dugg àjjana te gars yi xam nañ li ci tukki yegg mën a jël hôtel xam ngeen ne dugg dem ci dëkk tamoo fa fanaan tumuraanke dëgg la waaye yegg jël hôtel mën faa nekk durant sa séjour loolu neex na de waa àjjana ja nga xamante ne fa la ñëpp di dëkk la ñu ni la saa yi boo julli farata ba pare rek jàng ayatul kursi yi rek faatu dong nga dox sa digganteeg dugg àjjana ñu ni képp koo xamante ne guddi jot na nga jàng benn ayatul kursi yu ñeent fukki kër yi la fekkee ndejoor ñeent fukki kër yi la fekkee càmmooñ ñeent fukki kër yi la féete kanam ñeent fukki kër yi la fekk ginnaaw ñoom ñëpp yàlla yaa yore seen kaaraange wala ñoom ñëpp ci ayatul kursi ba nga jàng yàlla dana leen aar ba dara lu bon du leen lor kon commencé nga ramu te faatoogu te loolu yëpp ci benn ayatul kursi boo jàng dong mën na ko. ñu ni Yonent sallallahu alayhi wasallam daan ni képp koo xamante ne yaa ngi génn sa kër mu ni nga jàng ñeenti ayatul kursi yu nee na suñ boroom moo lay wattul sa njaboot bi nga xamante bàyyi nga leen ci ginnaaw amul dara loo xamante ne dana leen mën a lor nga xamante da ngay ñibbisi naan lu tax bañ leen a lor yëguñu ko wala waxuñu ma ko kon képp koo xamante yaa ngi génn sa kër ragal say dugg sa kër wala sàcc dugg sa kër nga fay def ay caméra de surveillance am na lu gën a gaaw caméra mooy jàngal ñeenti ayatul kursi yu ba nga taxee si buntu ba rek daal di génn yàlla mi nga xamante ne mooy aar ñëpp
moo lay aar sa kër dara lu yàq du fa dugg dara lu bon du fa dugg ba nee nañ kër goo xamante ne léemoo nga ko ayatul kursi suñ borom bu fekkoon seytaane dafaa nekk sax seytaane boobu dafay jóge moo tax ñu ni yonent sallallahu alayhi wasallam daan ni wali man qara'aha laylan xaraja seytaan min baytihi nee na képp ku jàng ayatul kursi guddi nee na seytaane day daw génn sa kër ba boo xëyee suba tamit boo ko jàngaatee tamit suñ seytaane dafay daw génn sa kër. Abu Hurayra mi nga xamante ne bokk na si ñi nga xamante ne ñoo gën a ëpp luñ solo xadis yonent sallallahu alayhi wasallam da koo dénkoon saako tàndarma mu tëdd guddi dégg ay kërëng ca fa mu denc tàndarma ya mu dem di xool dafay am ku mu gis mu jàpp ko ne ko da ngay sàcc lu ma yonent dénkoon mun ngaa bàyyi njaboot gu tumuraanke la amuñu lekk waaye boo ma bàyyi bu subaa dootuma ñëw de mu bàyyi ko bañ xëyee suba mu ñëw yonent ne ko noo def ak sa sàcc ba ngaa nee na ma daal njaboot a tax muy sàcc waaye bàyyi naa ko ne dootu ñëw mun ko dana ñëwaat bañ toogaatee sa guddi mu déggaat kërëng mu jàppaat ni ko yow yaa waxoon doo ñëw mun ko damaa jaxlewaat lekk waaye boo ma bàyyeeti du ma ñëw ba mu xëyaatu sama gis yonent bi ne ko no defa sa sàcc ba biig mun kaa ñëwaat na de waaye nee na dootul ñëwat bi pa mun ko dana ñëwaat bañ toogaatee guddi Abu Hurayra déggaat kërëng ñetteel yoon ba mu ko jàppee ne ko yow na tey ne dam lay rey mu ne ko baal ma jaboot doo nga tax du ma may def nii waaye boo ma bàyyee danaa la wax loo xamante ni moo gën a gaaw ci mucc ci ay rab ak i jinne ak i seytaane moo tax li ayatul kursi mën ci rab mën ko ci jinne mën ko ci seytaane beneen ay mën nga di mënu ko te buñ ci yeggee danaa la ci wax bam nga bàyyee ba mu ñëwee yonent bi daan di ko defal sa sàcc ba mun ngaa yonent bi jàpp naa ko de waaye wax na ma daal nee na ma bu ma ko bàyyee dina ma jox loo xamante ne moo gën a gaaw faj jinne ak rab ak seytaane yonent bi ni ko wax na la dëgg ni ko moom ab jinne la woon daan de waaye nag fen na ndax bu fekkoon gëm na ayatul kursi yu kon du sàcc wax na la dëgg waaye fen na kon aaya la boo xamante ne képp koo xamante da nga dégg ñu ne la rab da koo jàpp wala ñu ne ay seytaane da koo jàpp wala ñu ne ay xamb da koo jàpp nga ñëw ba ci nopp ba nga jàng Faatiya boo tàmbalee ayatul kursi balaa juróom-ñaari peri di mat dafay mel ni seytaane bi da nga koy lakk ci biir foo jaar dana yuuxu crise wax ak yow wala seytaane bi génn kon lu gaaw la ci faj ay wàllum rab te rab mën nga ne moo sonal ñëpp ay jinne ñëw sonal ñëpp am na koo xamante ni liggéeyam yàqu na du dara waral ko lu dul ay mbiri àndandoo am na koo xamante ni munta sëy munta am borom kër wala ku ñëw mu dàq la lu ko waral mbiri àndandoo am na koo xamante ni place bu mu am dana ko tëj am na koo xamante ni lu mu tàmbale du yegg am na koo xamante ni poste buñ ko jël bu tàmbalee liggéey rek feebar jàpp ko lu ko waral mbiri àndandoo kon de jël ndox di ci jàng juróom-ñaari ayatul kursi yu di ko sangoo wala nga koy naan wala nga koy bind di ko sangoo wala nga koy bind di ko takk boo ci bindul lépp nga xool Hisnul Abraar jël ci ayatul kursi yu di ko wér ñu ni képp koo xamante ne yaa ngi koy wér di ci limu uruf yi di 170 uruf ayatul kursi boo wàññee uruf yëpp 170 la nee na suñ boroom dana la bindal 170 daraja te dana la may 170 xéewal loolu de moom ayatul kursi doo nga ko mën ñu ne ayatul kursi yu képp koo xamante ne xëy nga suba jàng ko ba ni ngay gonte doo mer kon dafay dindi mer te mën nga ne mer lépp lu nit def di ko réccu ci àdduna mer moo ko war njëkkee ko ci ñaari doomi aadama ya mer dana tax nit xool moroomu nit mën a jël fetal dóor ko mer dina tax nit mën a gis moroom a jël paaka jam ko mer dana tax nit mën a jël tàngal ndox soode ko nit mer dana tax nit dem ci nit fexeel nit ngir yàqal ko ndax sëñ Tuubaa dara wax naan saay boo meree rek am nga gan gu la ganee jógee safara moo tax mu naan jaanu mer bu la màttee noppi moo koy dugg kon ayatul kursi dafay dindi mer ñu ne képp koo xamante ne jàng ko fanweeri yoon muy 30 suñ borom dana la dindil junniy njàqare yoo xamante ni nee na ñàkk ci àdduna moo ci gën a tuuti ñàkk moom ñëpp ko daan ñëpp koy mus ñàkk moom amul gisuma benn mbindeef boo ko taxaw ne bëgg naa ñàkk nee na boo jàngee ayatul kursi fanweeri yoon suñ borom dina la dindil junniy njàqare yoo xamante ni bi ci gën a néew mooy ñàkk fii ci àdduna doo ko def waaye nee na suñ borom dana la musal ci mbugalu bàmmeel fi mu ne kenn xamul la nga koy fekk waaye nag nee na suñ borom dana la musal ci mbugalu bàmmeel waaye kon 998 yi moom la war a doon te nee na ñaari ñoo ci gën a tuuti képp koo xamante ne sa bët dafa neexul ba ngay takkee linet wala sa kanam dafa amul leer dafa lëndëm nee na saay boo jullee pare rek jël sa ñaari loxo yi jàng ayatul kursi tifli ko raay ko sa kanam nee na kanam googu ku ko gis dana xam ne am na leeru yàlla te say bët say gis dana neex lool ñu ne képp koo xamante jàng ko ñeent fukki yoon wala nga bind ko ñeent fukki yoon takk wala nga jàng ko ci ndox ñeent fukki du ko naan nee na day tax ay àndandoo wala ay rab wala ay jinne du la sonal képp koo xamante jàng ko juróom fukki yoon ak juróom di 55
muy li mu mahabba tifli ko ci ñam koo bëgg mu sopp la rek boo ko joxee bu ko lekkee incha allah suñ borom dana def mu sopp la képp koo xamante ne da ngay dem ci nguur wala da ngay dem ci buur ngay lijjanti kayit am rendez-vous wala nga bëgg a am stage ñu boole la kilifa ngay xëy suba wala ngay dem xëy suba jàng dajale sa ñaari loxo jàng ayati kursi tifli ko si sa loxo raaye ko sa kanam kooku boo demee suñ borom dana la ko nootal da ngay bëgg ci moom da nga ko am kon njëriñal ayati kursi buñ ko takkee du jeex ndax mooy aay bi gën ci aay yi kon yeneen aay yëpp ngëneel yi ca nekk yëpp mën nga ci biir ayatu kursi yu bokk na ci ngëneel ya tamit képp ku am doom di ko jàng ci bopp. su ma fu jógee ma ñëw ak yow ci ayatu nasri ñu ne ko aaya ndimbali mu nekk juróomi aaya yoo xamante ne mag ñi daan nañ ci def lu ne moo tax billaay xis na la baraar mu ñëw fay Sëñ Tuubaa ndax mag ñi ngir ñu mën la kaa jox rek daa nga leen bayal ay ati ba ñu war laa gërëm jox la ayatu nasri ndax ayatu nasri dafa boole gudd fan boole barke boole ay ngëneel yoo xamante ne ca taat bi man ka dañ naan dañ naan boo ko sotti woon ci géej gi sax ku ci sang mucc Sëñ Tuubaa mën la ko defal ci xis na la baraar nag ayatu nasri dinañ ko bind sotti ko si géej gi sax ku ci sang mucc mag ñi daan nañ ko bind di ko takk wala di ko suul seeni kër ndax kër googu policier du fa wàcc seytaane du fa dugg ku fa dugg mucc te aay ku ko xool xam ne mat na lool ci ndimbal moom ayatu nasri dañ naan képp ku ko takk askan wa nga bokk boo fa guddul fan tamit da nga am bejjaaw bu weex ni wëttee ni mel noonu la ayatu nasri man am na ci yu bari yoo xamante ne dañ naan ku ko booleeg moom boo ko sangoo ku la liggéey faatu moom ayatu nasri aay la yoo xamante ne aay yu mën a wuñu njàqare te lépp alxuraan la nag lépp alxuraan la bi si njëkk mooy ayatu kursi yu bismillahi rahmaani rahim allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la taaxudu sinatun wala nawmun lahu ma fi samawati ma fi ardi man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wala ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim nga continuer nag la ikraha fi din qad tabayyana rushdu min al-ghayy wa man yakfur bit taaghut wa yu'min billahi faqad istamsaka bil 'urwatil wuthqa la infisama laha wallahu sami'un 'alim nga indiwaat beneen aay ba toppaat ci aay ba sa topp nga xamat ñetti ayatu kursi yu ak la ikraha ak allahu waliyyu lazina amanu yukhrijuhum mina dhulumati ila nur wallazina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum mina nuri ila dhulumati ulaika ashabun nar hum fiha khalidun mu jeex nga indi beneen aay deuxième aay bi mooy inna rabbakumullahu bokk na ci njëriñam boo ko takkalee xale buy tiit du tiit guddi boo ko takkalee nee nañ xale bu mënta dox dana gaaw a dox ak yaa ngi cay booleel boo ko takkalee xale boo xamante ne dafa xiiboon suñ borom dana dindi xiiboon gi ci moom boo ko takkalee xale boo xamante dafa weex bari na si xale yoo xam dañu weex lool dañuy jooy rek suñ borom dana dindi weex gi ci moom inna rabbakumullahu mooy inna rabbakumullahu allazi xalaqa samawati wal arda fi sittati ayamin summa stawa ala arshi yughshi layla an-nahara yatlubuhu hatitha والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمر ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين xam ngeen ألا له الخلق والأمر moo tolloog 1106 di suqabidu bindkat nasaraan yi parce que di juróom ñaari 158 tolloog Kashfa inna rabbakumullahu gi mi ngi ci suratu Al-Araf nga indi ba tey continuer aaya bi udu rabbakum tadarruan wa xufyatan innahu la yuhibbul mu'tadin wala tufsidu fil ardi ba'da islaha wad'uhu khawfan wa tama'an inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin waaw baatu wad'uhu sëñ Cheikh Lo bu Lowen maa ngi lay ziar nee na baatu wad'uhu moo ma waxoon ni ma baatu wad'uhu moo toll 92 di Muhammad mu ni kon dee leen woo yonent bi boo leen tiitee wad'uhu khawfan wa tama'an mu ni baatu wad'uhu delloo suñ borom waaye ci yonent bi lay wax ci sëñ Cheikh boobu mooy ñetteelu ayu kon walaay borom xam-xam yaa ngi fi ba tey de borom xam-xam yaa ngi fi dégg alxuraan ba tey maa ngi koy ziar sëñ Cheikh Lo bu sëñ Maxtaar Lo bu sëñ Mambay Lo bu Lowen waaw borom nitu alxuraan la boo paree ngi indiwaat sootu safaati muy wasafaati safa fa zajiraati zajra fa taaliyaati zikra inna ilahakum la waahin rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma wa rabbul mashariq inna zayyana sama ad-dunya bi zinati kawakib wa hifdan min kulli shaytanin marid la yasma'una illa al-mala'il a'la wa yukhzafuna min kulli janib duhuran wa lahum adhabun wasib illa man khatafa al-qatfata fatba'ahu shihabun saqib foofu nga yem
muy ñeenteel bi ko juróomeel nag mooy ba nekk sootu rahman muy yaa ma'ashara jinni wal insi in istata'tum an tanfuzu min aqtaari samawati wal ardi fanfuzu la tanfuzuna illa bi sultaan fa bi ayyi alaa'i rabbikuma tukazziban yursalu alaykuma shiwaadun min naari wa nuhaasun fala tantasiraan bi ko juróomeel moo nekk law anzalna mooy wallahu allazi la ilaha illa huwa alimul ghaybi wa shahada wa huwa rahmanur rahim wallahu allazi la ilaha illa huwa malikul quddus salamun mu'min muhaymin azim jabbarun mutakabbir subhanallahi amma yushrikun wallahu khaliqul bari musawwir lahu al asmaul husna yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi wa huwa al azizul hakim nga teg ci nag ayatul kursi yu mooy bopp ayatul kursi ba ca muflixuuna ga te alif laam miim zaalika kitaab laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin allaziina yu'minuuna bil ghaybi wa yuqiimuuna salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun wallaziina yu'minuuna bimaa unzila ilayka wa maa unzila min qablika wa bil aaxirati hum yuuqinuun ulaa'ika alaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika humul muflixuun lii lañ naan ayatul nasri mu nekk juróom benni aaya juróom benn am na sax ñu koy def juróom-ñaar di ci yokku xul uxiya waaye sëñ Tuubaa moom indi xul uxiya moom fii la ko yamale moo tàmbale ayatul kursi ba ci alif laam miim zaalikal kitaab ba ci muflixuuna ga moom lañ tuddee ayatul nasri nee naa la mag ñi danga leen bàyyil ay tool ñu doog la kaay wax ndax boo ko bindee takku ko wala nga koy jàng lu bari wala nga koy sangoo dañ ne sab da nga faatuwaale béjjaaw te gudd fan nag baax na ndax paakee njaari gémmiñ la am na yoo xam ne boo ko bëggee fekkee da ngay gudd fan mag ñi daan nañ ko suul seeni kër dañ naan kër googu yàq suñ borom a koy wattul boppam dara lu yàq du fa judd xuloo du fa am xeex du fa am mag ñi daan nañ ko léemu dëkk bu ñuy sanj sax daan nañ bind ayatul nasri di ko léemu dëkk nee naa la boo ko bindoon sotti ko ci géej gi sax ku ci sangu mucc waaye léegi nag xoolal nag loo xamante ni da nga daan topp mag di ko bindal wala di ko sàmmal di ko bayal wala di ko tarbiyo ba mu war laa yeewi rocc jël ayatu nasri doog la ka def sëñ Touba indi la ko Hisnul Abraar ñu koy jaay 1000 francs wala 300 ci marché bi kon nag sëñ Touba lépp lu baax rek lu nit ñi doon wut defal nañ ko ci biir xasida yi kon ayatu nasri moom donte mënoo koo jàng nga fexe ba bind lu ko takk ko rek mucc nag gudd fan doo nga jara ñaan ak fekkee moo tax sëñ Touba mi ñaan dafa ne ko tawwil lanaa umranaa guddandal suñu fan ne ko saxee lanaa badanaa wéral la suñu cër wahab lanaa rushda wa tawfiq yàlla may ñu njub léegi may ñu tawfiq ko gudd fan am wér gu yaram am njub loolu mooy tawfiq te ayatu nasri yi day guddal fan ndax ku ko takk wala ku koy jàng da nga faatuwaale bi jaw ku ko sangu da nga mucc kon saxee lanaa badanaa te dana mën a may barke kon da nga am tawfiq da nga am njub ndax Hisnul Abraar ku ko jàngale da nga am njub su ma jógee ak yow foofu ba tey ma ñëw ci njëriñal law anzalnaa muy aaya boo xamante ni ma nga ca sootu xashri muy saar woo xamante ne léppam gëneel la moom saar woow di sootu xashri yonente bi fonkoon na ko lool daan ko digal saxaaba yi ñu koy jàng waaw daan ko digal jullit ñi muy sootu xashri saar la woo xamante ne madinatu munawwar la wàcc ginnaaw ba gàddaay gi amee ba yonente gàddaay madina ba am ñeenti at 4 ans après gàddaay gi muy saar woo xamante ne 24 aaya la muy 24 verset aaya yi ci mujj nag mooy law anzalna hadha alquran ala jabalin la raaytuhu xaashi'an mutasaddi'an min xashyatillah wa tilka al amsal nadribuha linnaasi la'allahum yatafakkarun wallahu allazi la ilaha illa huwa alimul ghaybi wash shahada wa rahmanur rahim wallahu allazi la ilaha illa huwa al malikul quddus salamul mu'min muhaymin azizul jabbarul mutakabbir subhanallahi amma yushrikun wallahu khaliqul bari musawwir lahu al asmaul husna yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi wa huwa al azizul hakim muy ñaari ay yoo xamante ni Sëñ Tuubaa indi na ko ci Hisnul Abraar wax naa la sànq ci ayatu nasri law anzalnaa da cee bokk law anzalnaa moom dongu sax dafa am jagleel boppam tey ci jagleel law anzalnaa laa la bëgg a wax dara boo demee ci saxiix imaamu Sa'labi moo génne xadis ba mu ni Abu Hurayra moo solo nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ni ko yaa Aba Hurayra alayka bi aaxiri suurati xashri fa aksir qiraatuha yow Aba Hurayra na nga baril maa ngi lay dénk jeexintalu suuratu xashri mooy law anzalnaa ndax moo tëj suuratu xashri teel bari di ko jàng Abu Hurayra ne ma jàng ko yonent bi jàng ma jàngaat ko yonent bi jàng ko ma jàngaat ko yonent bi jàngaat ko xadis boobu imaamu Sa'labi moo génne xadis bu rafet boobu
jaabir mës naa ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ni ko yow yonente bi sallallahu alayhi wasallam dam lay laaj ismullahi lazam moo tax laaj tur yàlla lu fi yàgg la laaj tur yàlla lu fi yàgg saxaaba yi sax dañ daan laaj yonente bi ismullahi lazam moo tax sëriñ bu la ëpp ay kàggu mu la xam mën nga ni mu la ëpp kàggu ci alquran ëpp la kàggu ci tur yàlla moo la gën a ragal yàlla rek waaw jaabir daa ñëw ci yonente bi di ko laaj ismullahi lazam yonent bi ni ko jaabir mun ko wax mun ko xanaa jàngoo huwa allahu allazi la ilaha illa huwa alimul ghaybi wa shahada huwa arrahmanu rahim huwa allahu allazi la ilaha illa huwa almalikul quddus salamul mu'min muhaymin adidul jabbar mutakabbir subhanallahi amma yushrikun wallahu alkhaliqul bari musawwir lahu al-asmaul husna yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi wa huwa al-azizul hakim gis nga Sëñ Tuubaa bi muy indi xisnul abrar indiwul law anzalna may huwa allahu allazi la tàmbale moom la yonente bi joxoon jaabir ne ko ci biir foofu la ismullahi lazam nekk ba tey neew ko nangam neew ko ay sangam neew ko baat danga waaye dafa ne ko huwa allahu allazi la ilaha illa huwa alimul ghaybi wa shahada huwa arrahmanu rahim ba ca yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi wal azim mun ko ca biir foofu diggante boobu la ismullahi lazam nekk kon kay yow mi wër ismullahi lazam saa boo jàngee law anzalna yaa ngi waxaale ismullahi lazam te ismullahi lazam moom lépp loo ci ñaan suñu borom defal la ko kon Sëñ Tuubaa indi na ko ci biir xisnul abrar xadis boobu nee na jaabir moo ñëwoon doon laaj yonente ismullahi lazam yonente bi jox ko law anzalna ni ko ismullahi lazam mi ngi ci biir diggante boobu te gis nga xadis bii ma la wax maanaam imaamu Tirmisi moo ko solo waaw imaamu Tirmisi moo ko solo mu nekk xadis boo xamante ni xadis bu wér la jëlee nañ ci Maqal ibnu Yasaar mu ne yonente bi nee na képp koo xam ne xëy nga suba jàng a'uuzu billahi samiil alim min sharri shaytaan rajim boo paree nga teg ci law anzalna ba mu jeex nee na nga jar noonu ba muy ñetti yoon nee na suñ borom dana la ci bëccëg boobu dana la booleel juróom-ñaar fukki junni malaaka yoo xamante ni fekk jant baa ngi génn rek ñi ngi ñaan suñ borom ci heure bu ne ci minute bu ne ci seconde bu ne suñ borom jéggal la ba keroog ngoon di jot di ñaan suñ borom atte la ci yërmandeem waaye suñ borom defal la ngërëm loolu Maqal ibnu Yasaar moo ko wax te nee na xadis boobu mi ngi ko jëlee tamit ci limaamu Tirmisi mu ni képp koo am xëy nga suba jàng a'uuzu billahi samiil alim min sharri shaytaan rajim jàng law anzalna ba mu jeex jàngat a'uuzu billahi samiil alim min sharri shaytaan rajim jàng law anzalna muy ñaar jàngaat ko ba muy ñetti yoon nee na suñ borom dana la wattul boppam boole la 70 000 malaaka yoo xamante fekk jant baa ngi génn rek ñi ngi ñaan suñ borom yërëm la di ñaan suñ borom gërëm la dina ñaanal suñ borom yiw ba ngoon jot bu ngoon jotee nga defaat noonu guddi gi yëpp suñ borom boole la 70 000 malaaka yoo xamante ni dañ ñaan suñ borom yërëm la suñ borom gërëm la suñ borom defal la ay yiw ba fajar di jot kon loolu law anzalna njëriñ yi moo ci ne moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ni man qaala xiina tusbihu salaasa marratin a'uuzu billahi samiil alim min sharri shaytaani rajim wa qara'a salaasa ayatin min aaxiri suurati Hashr wakkala allahu bihi 70 alf malakin yusalluuna alayhi hatta tumsi wa in maata fi yawmihi maata shahidan mu ni wa man qara'aha xiina yumsi fa kazalika xadis boobu Tirmisi moo ko solo nee na képp koo am xëy nga suba jàng a'uuzu billahi samiil alim min sharri shaytaani rajim jàng law anzalna ñetti yoon nee na suñ borom dana la boole 70 000 malaaka te nee na boo faatoo ci bis bi ci suba si nee na yaa ngi mel ne ku daanu ci toolu xare te yow ma xiyam bu ñuy fay mina nabiyyiina wa siddiqiina shuhadaa yi moo nekk 3e position képp ku ko jàng guddi te faatu nee na da ngaa mel ni martyr boo xamante ni da ngaa dee ci yoonu yàlla kon loolu njëriñal law anzalna la law anzalna nag doos bi ma nga gën a fooree ca boo koy jàng nga jël sa loxo teg ko ci sa kaw bopp nga jàng law anzalna ndax Abu Tayyib di Muhammad ibnu Yusufa ibnu Jaafar ñu gën koo xam ci Idris asafullah Abu Tayyib di Muhammad ibnu Yusuf ibnu Jaafar nee na jëlee naa ci Idris Abdul Karim al-Haddad nee na mës naa jàng law anzalna mu ni ma jël sa ñaari loxo teg ko sa kaw bopp Abu Tayyib Muhammad ibnu Yusuf ibnu Jaafar nee na damaa mës a jàng law anzalna Idris Abdul Karim al-Haddad ni ma daa yadaka ala rasika jëla sa loxo yi nga teg ko ci sa kaw bopp daan ni man Abdul Karim mës naa jàng law anzalna ci ginnaaw Hamza
mu ni ma daa yadaka ala rasika jëlal sa loxo nga teg ko sa kaw bopp ci la pay doole. nee na Hamza moomu daal di ma mës naa jëlee ci Amash ba may jàng law àndal naa mun ma jël sa loxo teg ko sa kaw bopp ndax man jàng naa ci kanam Seydina Aliyu mu ni ma jël sa loxo nga teg ko sa kaw bopp daal di Seydina Aliyu nee na mës naa ko jàng ci kanamu Abdullahi mu ni ma jël sa loxo teg ko sa kaw bopp moom tamit nee na mës naa jëlee ci Yonent sallallahu alayhi wasallam may jàng moom Abdullahi nee na may jàng law anzal naa Yonent bi jël sa loxo yi nga teg ko sa kaw bopp ndax law anzal naa boo koy jàng teg ko sa kaw jël sa ñaari loxo yi teg ko sa kaw bopp jàng law anzal naa nee na fa la doole ji gën a bëri. boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ni law anzal naa moo day mocc bopp lu ko gën a gaaw ci feebaru bopp buy metti gisuma ko moom law anzal naa. sa bopp di metti léegi nga jël sa loxo teg ko sa kaw bopp fay metti nga jàng law anzal naa ñetti yoon wala nga jàng ko juróom-ñaari yoon bala ngaa teggi mu seet. mag ñu bari moom la ñu moccee bopp ku sa bopp di metti ñun la nañ la yóbbu ci paasangam mu mocc la boo xëy suba mu mocc la ni la bu une heure jotee nga ñëw mu moccaat la balaa tegi sa jot mu moccaat la nga xam ne sa diiru dund bopp bi metti dootu la sonalati te ñetti law anzal naa donc lañ lay moccee wala juróom-ñaari law anzal naa xam naa moccukatu bopp yëpp danañ ma mere. boo ko moccee seddul nag law anzal naa ma nga fa mu nekkoon nag yow yaa dugal sa bopp bi foo xamante ni waru faa nekk kon nag dama nga xoolaat sa bopp. Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na bépp xeeti jàngoro law anzal naa da koy faj waaw moo tax mu wax ni xawaatimul xashri shifaaw min kulli daa nee na jeexintali sootu xashri di law anzal naa waaw mu ni bépp xeetu feebar bu mu fekk sa yaram rek lu dul feebaru dee nee na law anzal naa da koy faj moo tax ñu ni law anzal naa ruqyatu suda maanaam law anzal naa day faj bopp bi metti sax kon law anzal naa ngi noonu ismullahi lazam a ngay daw ci biir yonent bi digaloon na ko julli ñi ñu koy jàng lu bari yonent bi neen ko xëy suba jàng ko ñetti yoon 70 malaaka suñ borom dina la booleeg moom ñu lay jéggalu li yàlla di la sàkkul ngërëm di la sàkkul yiw ba ngoon bu ngoon boo ko jotee tamit boo ko defee tamit noonu mu ne ku ko jàng ñetti yoon boo faatoo ci bis bi shahid ngay doon martyr ngay doon boo faatoo ci guddi gi tamit martyr ngay doon waaye wax naa la ci njëriñal law anzal naa bokk na si yi nga xam day faj bopp bi metti yi jëfandikoo alxuraan dañ xam li ma bëgg a wax ndax yaakaar naa ni turu yàlla yi ñëw ci alxuraan di allahu rahmanu rahim maliku qudusu salaamu muminu muhayminu azizu jabbaru mutakabbiru ba ci baari musawiru boo jëlee tàmbale alif ya xam ngeen ni moo tolloog juróom-benn xaxaar yi nekk ci alxuraan ndax ak alxuraan juróom-benn xaxaar ñoo ci ñëw léegi nag boo jëlee tur yàlla yi ñëw ci laan anzal naa nga jël ku si nekk première lettre am 1836 la lay jox tolloog juróom-benn xaxaar yi nekk ci alxuraan am na nga ay tëggatal sama xam nañ tal maa ngi lay yabal ca téere bu tudd Fathul Mubiin bu Cheikh Ahmad Tidiane Chérif boo demee da nga fa fekk la may wax moo tax ñi bindu law anzal naa ci limu 306 ñu nga jëlee siixa bi fii dama dañ ko delluwaat ci xaxaar moo tax 306 law anzal naa mag ñi daan nañ ci def lu ne danañ ci fal buur danañ ci fal lu ne la soo ko jógee ma dikk ak yow ba tey ci ay alxuraan yi ndax Hisnul Abraar dafa am ay alxuraan yu fi ne am ay ñaan yoo xamante ne moo ko daan ñaan yu fi ne yu fi mel ne ay allahumma anta rabbi allahumma inni asbahtu ak yeneen yoo xamante ne nekkul ay alxuraan comme lu ci mel ni laa ilaha illallahu la ahadu yaqdiru ala kulli shay'in laa ilaha illallahu la ahadu ya'buduhu illa allah ma nga noonu wala lu si nee ni ya rabbi ya rabbi ya rabbi ya hayyu ya qayyum ya hannan ya mannan la ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam min as-samaa'i ila al-arshi la ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam min al-arshi ila kursi voilà yooyu mooy yi nga xamante nekkul ay alxuraan léegi nag damay bëgg a jël ay alxuraan yi nga xamante ne ci ay alxuraan dong lay doon wax la njëriñ ñi buñ pare ñu dem ci yi nga xamante ne nag ay ñaan la ma dikk ak yow ci laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufur rahim wa in tawallaw fa qul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim nga xamante ne moo tëj suuratu tawba di juróom-ñeenteelu saar ci alquran boo jëlee baqara jëm naa si mu bokk ci ñetti aay yi nga xamante ne dañoo indi rabbul arshil azim xamante rabbul arshil azim ñëw na ci alquran ñetti yoon
laxat jaakum nag boo déggoon ci sama waxtaan wu njëkk wa ne woon naa la ni ndaw tuut du bokk ci alxuraan ji li ko waral mooy jamonoy Aboubacar Siddiq xam ngeen ni dañuy dajale alxuraan njëkkoon nañ ko dajale ci jamono Aboubacar Siddiq mujjee ko dajale ci jamono Seydina Ousmane ibn Affan mooy mushaf ba ngeen di gis muy 83 kilos yi. jamonoy Aboubacar Siddiq Aboubacar dafa jëloon délégation boo xamante ne ñoom ñooy dajale alxuraan ci jël ki ñuy wax Zeyd ibn Haris ak Ubay ibn Kaab ni leen yéen ñaar képp koo xamante ne nee na mës naa dégg yonent bi jàng ci moom ay sangam na indi ñaari seede. bi ñu dajalee nag ba dajale lépp ba nga xamante ne nee nañ kaamil bi mat na ki ñu wax naan Abu Xusayma daal di ñëw daan leen yéen de man de am na aaya boo xam yonent bi jàng na ko sama kanam te gisuma ngeen boole ko ci kaamil bi ñu ne ko ban la mu wax laqad jaakum ñu ne ko lu sa seede mu ni man lii wallahi maa gis yonent bi jàng ko sama kanam daan di ma nañ ko def ci jeexantalu sootu Tawba ñu ne ko nag duñ bind aaya boo xamante ne kaamil bi duñ ci bind aaya boo xam ne amul ñaari seede ba ko Aboubacar déggee nag daal di ñëw daal lu xew ñu wax ko mu ni man maa dégg fu yonent bi ni Abi Xuzayma ibn Saabit benn seedeem day taxawaay ñaari seede ndax yonent bi jamonoom daa mësoon a am benn juif bu ko jaay ab gileem ñii ni am mbaam bañ xëy suba juif bi daal di ñëw fekk yonent toog la mun ko fayal sama xaalis ndax démb dam laa jaayoon ab jur yonent bi ni ko fay naa la biig mun ko fayuma Abu Xuzayma ibn Saabit ba mu fa taxawee yombee laaj du xew ñu ko fay mun ko fay na la man fekk naa fi mu la fayee ñu wax moom mun ko fay na la juif bi daal di ne wax nga dëgg kon fayam daal dem yonent bi daal ne waa Abu Xuzayma yow doo mën a seede loo fekkewul mun ko yow yonent bi yàlla bu fekkee ne man mën naa gëm ni dem nga asamaan riñaani dem kaw asamaan ba gisanteeg yàlla ñibbisi ma gëm ko kon kay bu juif bi taxawee ni dalaa amee da nga ko ameen xaalis nga ko fay ko war naa kaa gëm yonent bi daal ni ko wax nga dëgg yow de bis na ki tey suñu borom nee na sa benn seede day taxawaay seede mbooloo wala day taxawaay ñaari seede Aboubacar daal ni kon moom Abu Xuzayma bu fekkee nee na yonent bi jàng na ko ci kanamam rek kon moom seedeem day taxawaay seede mbooloo moom la leen waxoon na leen inni ra'aytukum taraktum ayatayni lam taktubuhuma fa qaalu ma huma qaala talqiitu min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam laqad jaakum rasulun min anfusikum ila axiri aya fa qaala Ousmane ibn Affan sax moo jóg daan ni ba mu jàngee laqad jaakum ba mu nee yéen di gis naa leen ngeen di bind alquran te fàtte ngeen benn aya ndax maa dégg fa yonent jàngi laqad jaakum Ousmane moo jóg lekk ba mu déggee mu jàng laqad jaakum leen Ousmane jóg daan ni ashhadu annahuma min indillahi man seede naa ne lii ci yàlla la jóge mu ne ko nag fa ay na tara an najalahuma fa nga gis yonent bi fa nga dégg yonent bi daal di nañ ko def qaala ixtim bihima aqra'u nazalta min alqur'ani fa xatamat bihi baraatun maa dégg yonent daal di nañ ko def ci jeexintalu suratu Tawba nee na suratu baraatu daal jeex kon moo tax ma ni la laqad jaakum ndaw tuuti du bokk ci kaamil bi laqad jaakum nag di aay boo xam ne aay bu bari ngëneel la mag ñi daan nañ ko léemoo buñ daan dem ci xare ndax dañ naan ku ko bind takk tul la dara du dugg sa yaram moo xam weñ la moo xam bal fetal la moo tax ñu ne laqad jaakum képp ku ko génn sa kër jàng ko da nga duggaat sa kër jàng ko waaw maanaam boo génnee dem foo jaar da nga ñibbisiwaat boo génnee sa kër dem bu dee da ngay tukki génn sa kër jàng laqad jaakum foo jaar da nga ñibbisi donte da nga nekk sax bitim réew amoo fa dara da nga dellu si waat ñibbisi kon yéen soxna yi ngeen xamante ne seen i doom ñi ngi dem te doo leen yëg nañuy jàng laqad jaakum wala di ko bind di ko takk njëriñal laqad jaakum ne moo nekk ci biir Hisnul Abraar lépp dama lay woon njëriñ li détail la nga mën a xam lu tax Sëñ Tuubaa dugal ko ci biir Hisnul Abraar laqad jaakum jigéen juy mattu moo ci gaaw jigéen joo xamante dafa ëmb sax bind laqad jaakum takk ko ëmb boobu du tuur ñaata jigéen ñooy ëmb bañ jàpp ëmb ba tuuru ñu ne rab moo koy def fausse couche nañu bind laqad jaakum di ko takk wala ñu koy jàng di ko tifli ci ndox di naan day aar doom ji ñu ne jigéen joo xam day matu boo jàngee laqad jaakum jox ko bu koy naan di wasin mën nañ ko sax bañ a césarienne ñu ne nit koo xamante da ngay uti dara ci kilifa mu ne kilifa goo xamante boo fa demee da nga fa ñàkk yaakaar boo jàngee laqad jaakum léemoo ko boo demee suñu borom nooyalal la ko rek moom laqad jaakum képp ku feebar nga am feebar yaram
nga bind laqad jaakum juróom-ñaari yoon sangoo ko nee na feebar gum fekk sa yaram dana ko dindi lu du feebar yi dee da koy faj moom laqad jaakum dafay yokk ngëmu doomu aadama day tax doo tiit te da ngay dellu sa borom ndax xasbi allahu gaa tax na la sax doy lool sa borom kon laqad jaakum ndax nee nañ sax laqad jaakum képp koo xamante ni borom kër nga ngay tëdd jàng laqad jaakum nee na doo manqué dépense loolu wax nañ ko képp koo xamante ne yaa ngi ci kër di jàng kër goo xam dañ fay jàng laqad jaakum kenn du fa dëpp cin loolu wax nañ ko képp koo xamante ni da ngay jàng laqad jaakum ci kër kenn du fa dëpp cin kon nag njëriñal laqad jaakum Sëñ Tuubaa indi na ko ci biir Hisnul Abraar njëriñ li bari nag takk nañ foo ko takk weesu na ko laqad jaakum njëriñ li foo ko takk weesu na ko waaw ba nee nañ képp koo xamante ne jogante sax da ci gaaw ngay xëccoo dara jàngee ko laqad jaakum foo jaar gañe ko moo xam da ngay examen foo jaar am kon yéen ñi def bac yéen ñi def defem dañ leen di jàngal laqad jaakum ci seen bigi ñu bari xam nañ laqad jaakum lu mu mënul amul laqad jaakum lépp loo ko jàngee am ko moom laqad jaakum kon Sëñ Tuubaa indi na ko ci biir Hisnul Abraar dañ ci doon barkeelu lekk di ci jaar moom laqad jaakum mi ngi ci dañuy sepp yenn njëriñi lekk yenn ay waxtaan ci bu ko defee comme mën ñoo tëral téere bi yëpp ndax waxtaan wi ñu def ci lañuy buñu yàlla dimbalee moom lañ bëggee mujjee ci Hisnul Abraar beneen waxtaan ñu songaat beneen xasida kon dañ doon barkeelu ci njëriñal laqad jaakum uruf yi nag mi ngi nekk 120 uruf moom la laqad jaakum toolu waliyu yàlla képp koo xamante ne nag bëgg ngaa dajeeg barke laqad jaakum wutal xasida gu tudd limaahin bashirin Sëñ Tuubaa moo ko taalifee urufi laqad jaakum limaahin bashirin saanuku limaaraay madihi maal aadaabi ba na xasida ga jeexee Sëñ Tuubaa moo si tënk barke secret aaya laqad jaakum su ma fi duggee ma ñëw yow ci njëriñal suuratu Ixlaas muy saar woo xamante ne mën nga ni am na 20 tur te waxoon naa la sànq ca ba ngay leeral Faatiha nee naa la bari tur day wane tedd nga mbir suuratu Ixlaas nag ku koy jàng nee nañ boo ko jàngee ñetti yoon am nga kaamil alxuraan di ko Sëñ Tuubaa leerale ci Masaalikul Jinaan te loolu xarit bi wot na ci bari nay tur tuddee nañ ko suuratu tawxiid ndax wéetal gi wéetal yàlla tuddee nañ ko suuratu tanziil tuddee nañ ko suuratu najaat mooy saaru mucc tuddee nañ ko suuratu najaat ni ngay muccee ci safara tuddee nañ ko suuratu wilaaya day maye wilaaya tuddee nañ ko nisba tuddee nañ ko suuratu maarifa ndax day xam ne yàlla tuddee nañ ko suuratu jamaal tuddee nañ ko xashatun maanaam mooy mucc ci nifaaq ku koy jàng da ngay mucc ci nifaaq mooy naafiq tuddee nañ ko sootu samat ndax mooy sa alxuraan ba mu daj baatu samat benn yoon da ñëw ci sootu Ixlaas nekk muy allahu samat tuddee nañ ko sootu asaas mooy fondement ndax wéetal gi mu wéetal yàlla mooy fondement diine tuddee nañ ko sootu maania tuddee nañ ko sootu muxtadar tuddee nañ ko sootu baraa tuddee nañ ko sootu mazkura tuddee nañ ko sootu nuur ndax boo ko jàng da nga am leer tuddee nañ ko sootu insaan ak yeneen tur sootu Ixlaas nag bari nay nga ne lool Sëñ Abdou Khadr Mbàkke ibnu Cheikhul Khadim da wax naan gis ma li gën a wóor ci nit koo xamante ne bëgg ngaa deewaale ngëm julli ba pare jàng sootu Ixlaas fukk ak ñaar nee na tamit gisuma ci bàmmeel loo xam ne dana mën a muccal nit lu dul nit koo xamante ne jàngal nañ ko fukki Ixlaas ak benn moo te loolu waa Sénégal moom yàlla dimbali na leen ci képp koo xamante ne da ngay gis ñu ni Faatiha ak 11 Ixlaas Sëñ Tuubaa da wax naan benn Ixlaas boo jàngal néew nee na jaamu yàlla fukki ak ñaar lay wecci benn Ixlaas boo jàngal nit ku faatu jaamu yàlla fukki at ak ñaar lay wecci moom Ixlaas nee nañ kuy nelaw tëdd côté ndijoor jàng ànd ak laab jàng téeméeri Ixlaas nee na yow ma xiyam suñ borom danaan la yaa ibaadi udxul bi yaminikal janna booy dekkee rek yàlla danaan la yow sama jàmm jëla sa côté ndijoor nga jubali àjjana yow li may seq sama jàmm cer ci bisi penc ba sa yoon nekku ci képp kuy tëdd ànd ak laab tëddee côté ndijoor jàng téeméeri Ixlaas yow ma xiyam boo dekkee rek yàlla danaan la jëla sa côté ndijoor dox ba dugg àjjana
ko jàng juróom fukki yoon nee na suñ borom jéggal la bàkkaar 50 ans Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ni man qaraa qul huwallahu ahad 50 marra ghufirat lahu zunuba 50 sana ku jàng juróom fukki yoon ixlaas suñ borom jéggal la bàkkaaru 50 ans nee nañ ku ko jàng 11 fois nee na sa kër mooy ajana ku ko jàng 11 fois suñ borom tabaxal la 11 kër ci ajana ku ko jàng 20 fois suñ borom tabaxal la 20 château ci ajana ku ko jàng 30 fois suñ borom tabaxal la 30 château ci ajana Seydina Omar daan di Yonent bi waaw Yonent bi moom ku bari li muy jàng ixlaas moom sa këri ajana dana bari lool di Yonent bi di ko yàlla mopp loolu kon loo gën a bari la ixlaas benn ixlaas mu ne lekk ab château lay weccee ci àjjana te nee nañ àjjana nit bu fa amoon lu toll ni kër gu toll ni karawaas yi ñuy dóoree élèves nee na bu la joxoon àdduna nga xeeb ko wax ma laa na nga am ay château am benn ixlaas bu jàng rek tabaxal nañ benn kër ci àjjana boo nee bismillahi rahmaani rahim qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad rek fi mu ne lii ma wax rek tabaxal nañ ma kër ci àjjana tabaxal nañ ma kër ci àjjana alhamdulilahi rabbil alamin kon yàlla nañ bokk ñu ñëpp dugg àjjana muy saar woo xamante ne ñeenti aaya la boo wàññee uruf yi 47 la boo wàññee baati 14 la 14 astaghfirullah 15 baat la benn araf moo ci am kasra mooy lam yalidi waaw lam yalid laam gi dañ koo kasra bu dul loolu amaatul beneen baat boo xamante ne maas nañ ko ci suuf muy saar woo xamante ne nag wax naa la léegi dafa bari ngëneel ndax ku ko jàng ci feebar boo faatoo kenn du la fitnaal ci biir bàmmeel ku feebar jàng sootu ixlaas yàlla dogal nga wàcc ci liggéey kenn du la fitnaal ci biir bàmmeel doo gis mukk Munkar ak Nakiir yu lay fitnaal ci bàmmeel te yow maa xiyaam malaaka moo lay jël teg la ci mbaggam bandi la sa àjjanaa ngi nii dugal la àjjana junni ixlaas képp ku ko jàng su faatoo nee na junni ixlaas képp ku ko jàng balaa ngaa faatu di nga gis sa kër ci àjjana junni ixlaas képp ku koy jàng balaa ngaa faatu di nga gis sa kër ci àjjana moo tax ngay dégg mag ñi tam xarit ñuy joxe junni ixlaas képp ku bëgg ci ñàkk nee nañ booy dugg sa néeg nga ne asalaamaaleykum balaa ngaa dugg nga dugg suur nga jàng suur ixlaas loolu dafay génne sa bekkoor ci kër kon balaa ñoo duggal suñu néeg yi nañu nuyoo jàng suur ixlaas duggee ko suñu néeg loolu day may xéewal dafay dindi bekkoor képp ku bari di jàng sooti ixlaas da nga siiw ci kaw asamaan ni nga siiwee ci suuf li ko waral mooy yéen Seydina Jibril da doon indi alxuraan ci yonent bi ba ñu toogee ñoom ñaar di jàng Abu Zar al-Xifaari daal di ñëw Jibril daal ni Abu Zar ngi nale di ñëw yonent bi nag Jibril da nga koo xam mun ko ni mu siiwee kaw asamaan sax moo ëpp fu ni mu siiwee si kaw suuf mu ne waaw la moo ko may waa asamaan gën ñoo xam Abu Zar te waa Abu Zar yi dëkk suuf mu ne dafa bari li muy jàng sootu ixlaas ba pare dafay toroxlu mooy dafa wàcce boppam kon képp kuy bari looy jàng sootu ixlaas ni la wax suuf dëkk xamee wax kaw asamaan ñoo la ko gën a xamee ndax fu ñu toog dañ lay waxtaane ndax bari bi ngay jàng sooratul ixlaas Muawiya ab saxaaba la keroog bi mu faatoo Yonent bi dafa toog ba si yàgg asamaan si commencé ñuul mu mel dafa am pënd léegi-léegi da ngay gis léegi-léegi asamaan si mu am pënd nga ne waa pënd bi lu ko waral léegi-léegi day am ci jamono yi Yonent bi toog gis asamaan si bëri pënd lool mu teen gis ay malaaka fees dell asamaan di wàcc mu laaj Jibril ni ko waa lii lan la mu ne ko malaaka yi ñoo bëggoon a fekk si denc Muawiya ndax dafa bari loon lu muy jàng sootu ixlaas kon bari sootu ixlaas tax na sax nit ki ba mu faatoo ab saxaaba mu faatoo bañ koy denc malaaka yi di raj-rajloo ngir mën a fekk denc nit ki ndax baril gi mu baril sootu ixlaas kon sootu ixlaas lu am njëriñ la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mës naa yónnee ab xare mu yónni xare boo xamante ne Omar ibn As moo ko jiite Omar ibn As nag diira bi nekk ci xare bi saay buy julli lekk mooy xam julli bu ñu yeelu la wala julli bu ñu biral lekk saay bu jàngee faatee lekk ixlaas la ci teg gaa yi nag daan ni ko waaw yow xanaa amoo beneen saar booy jàng ginnaaw faate gudd si ixlaas mu leen fekk maa ngi jiite xare bi di jiite julli bi saay bu may julli rek surtout ixlaas lay jàng bu fekkee da leen a métti ngeen ut keneen ba ñibbisee ñu wax ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko waaw Omar ibn As mi ngi ñu boole moom saay buy julli daal rakk bu ne daal bu jàng faatee surtout ixlaas lay jàng
yeneen bi daan waaw Omar ibn As la moo tax saxaaba yi daan ni saay buy julli rek sootu Ixlaas ngay jàng ginnaaw julli farata gu nekk gannaaw boo jàngee Faatiha sootu Ixlaas leen ngay jàng mun ko sopp gi ma ko sopp sootu Ixlaas ak wéetal gi mu wéetal yàlla moo tax mënuma ko muñ bu ma jëlee Faatiha bu ma jàngee Faatiha rek bu ma demee bay jàng beneen saar rek sama xel nekk ci sootu Ixlaas ma jàng Ixlaas yeneen bi ni ko kon loolu moo la dugal àjjana kon loolu moo la dugal àjjana sopp gi nga sopp sootu Ixlaas moo la dugal àjjana kon sopp sootu Ixlaas di ko jàng dafay dugal nit àjjana fi daaw la ci képp koo xamante ne yaa ngi julli ba pare def ñeent fukki Ixlaas yaa ngi fi daaw sa bopp fukki Ixlaas ak ñaar nee naa la sëñ Abdou Khadre Mbacke dara wax naan gis ma lu ko gën a dal xel ci nit kuy faatuwaale tawhid mooy saay bu jullee def fukki Ixlaas ak ñaar nee naa la ñetti Ixlaas day wecceeku kaamel te boo xoolee xisaabee lam yalit lekk 114 la tolloog 114 saari alxuraan yi kon saar la bu bari ngëneel moom sootu Ixlaas kama ne qul huwa allahu ahad yàlla kenn la walam yakun lahu kufuwan ahad moo koy firi yamut ak dara tolloog ak dara allahu samad yàlla dong lañ war a jublu lam yalid walam yulat moo koy firi kon juru kenn juru ko kon saar waa ngi noonu dañ ci doon barkeelu rek
دام لرب الحمد والشكر كما